بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. هذه وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم لما سمن جبل شيخ أحمد بامبا محافظ ومجدد. محافظ مجدد baat boo xam ne dañ koo leeral tudd ko waaye bokk na ci charte mujaddid li ñu tudde mujaddid faw mu nekk muhafiz. lu tax waliyu malaayika du ñëw ci moom mukk indi tashri' bu bees maanaam indi yeneen yoon ndax nu mu mën a toll bu amoon ci baatin daraja yonentit suñ boroom yónniwu ko ci bindee fi yonentu tashri' kon bu dikkee faw mu nekk muhafiz soog a nekk mujaddid. mujaddid kon mooy lan? mujaddid baat bi ci boppam tekki yeesal. ku nekk dégg nañu ne diine nanguwul gan maanaam lu ci bokkul kenn du ko ci dugal kon jar naa leeral mujaddid mooy lan. xamoon nañu mujaddid ba lim ko ñu sukkandiku ko ci xadis boo xam ne dañu ne Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bépp boo xamee ne ab xarnu teru na maanaam téeméeri at bu tàmbalee ca gàddaay ga suñ boroom dana tànn jëmm joo xam ne doomu aadama lay doon di jullit chargé ko mission wu mu beesalaat diine ji. beesal gi lañu bëgg a waxtaane na mu demee ak fu mu dalee ak fu mu yem ak lan gan beesal la. ñu lim ay nit ñoo xam ne xamoon nañ leen ñu di ñu dikk beesal diine. daañu di wax ne ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk doon mujaddid ci téeméeru ñaareel bi gàddaay gi amee téeméeri at bi ci topp bi muy tàmbali Omar ibn Abdul Aziz la ñu wax ne mooy beesalkatu téeméer boobu. bi ñu ci jógee beneen téeméer bi ci topp ku ñuy wax Abul Hasan al Ash'ari ñeneen ci ulamaaw yi ne Ibnu Surayj la muy werante waaye ñi ëpp doole wax dañu ne Abul Hasan la. bi mu ci jógee bi ci taw di ñetteelu mujaddid bi di lu ñu wuute mu di ñii ne al Baqlaani la ñi ne as Suluki la ñi ne al Isfirayini la. bu ñu ci jógee mujaddidu téeméeru juróomeel bi kenn amu ca werante nee ñu limaam al Ghazali Abu Hamid Muhammad bin al Ghazali dégg ngeen sëñ Tuubaa di ko cité lu bari ci bindam. yooñu ñëpp ngir bala nu ak ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu nu laal tuuti ci seenu melo def ko muqaddima ngir ittewoo leeral tajdiid ak seenu tajdiid fan la tajdiidu Cheikh Ahmadou Bamba wuuteeg ñoom. loolu yóbbu nu ci nu waxtaane kenn ci ñoom ku mu doon ci ñoom te gàttal ko. suñu borom tabaraka wa taala di boroomu mbir yu bari yu yëmuwul fenn yu nëbbu làqu ci biir mbindee fii mu bindee nit ñi bindin yu wuute ñu wuute ci ay amzija moo di misaaj tempérament wuute ci deret wuute ci bind wuute ci xalaat ba ñu ne nit ñi lu dul bopp yi jëm ko ak loxo yi lang rek la ñu nuyoo li ci des lépp dañ koo wuute. nit ñi ni ñu ëppantee ay fan nga gis ku juddu dundul senn saa faatu nga gis ku dund téeméeri at ak juróom fukk nga gis ku ñàkk wërsëg ba amul dara gis ku mën a dundal fanweeri junniy nit ba nga muy dee gis ku juddu di ku tuuti gis ku juddu di mbër nga gis ku ñaaw gis ku rafet gis ku baax gis ku bon gis ku ñuul gis ku xees kenn ku nekk ak la la saf kenn ku nekk ak la nga itteewoo ku nekk ak la nga jeexal sa dund ku nekk ak ba nga jógee wet da nga jëm. loolu lépp di xekkamu yàlla boo xam ne li tax mu dugal ko ci jaam ñi ni yen yi baree te wuute te ëppante kenn ku nekk mu sàkkal la fa nga jëm ak fa ngay jaar. loolu la tax mu am ñu mu tànn ci biir jaamam ñi teg leen yen boobu ñu tuddee tajdiid nga xam ne ñooy mujaddidoona yi nga xam ne kon ni mbiri suñu borom wuutee ni mu dajalee lépp ci lislaam ci zahir ak ci baatin
ñi dugg ci l'islam ñëpp kenn ku ci nekk am nga yoon wooy jaar kenn ku ci nekk am nga noo gisee l'islam ak noo ko jàppe am na l'islam it am na nu mu la jàppe ak nu mu la gisee wuute googu ñu wuute kenn ku nekk mu mel ne benn échantillon nga boo xam ne dangaa bokkoon ci ay milliards yi nit yoo xam ne kenn rek la ca yàlla tànn indi ko ci àdduna kon kenn bokkul ak sa morom dara loolu di xikkamu yàlla bu mu def ci biir mbindeef yi loolu moo mën a tax adduna bi mën a wéy mën di dox lépp lu ñu aajowoo ñu am ñu fa taxawee di matal loolu lépp loolu moo tax adduna mën a wéy xukamaa yi nee ñu bil adli qaamatil ardu wa samawaatu asamaan ak suuf ci équilibre la leen yàlla taxawale équilibre boobu doomu aadama am na ci participation ak nam ko ci amee daan ko waxtaane ci biir conférence bi insha allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullun muyassarun lima xuliqa lah kenn ku nekk yoon wa tax ñu bind la dëkk ba nga jëm suñ boroom def na ci na mu toggalee sa yàpp ak sa deret ak sa yax ak sa xol ak sa yuur muy ko war a jaar ci yoon wi rek te waru koo jàdd dikk jëm ca dëkk bee rek te du ko mooy mukk loolu lépp aju ci turi suñ boroom yi nga xam ne dafa bari ba mënuñu koo takk ñu def nañ ko juróomi junni séddale ko ci yonent yi wéy séddale ko ci téere yi ñu wàcce ba indi ci alquran téeméer yoo xam ne juróom-ñeent fukki beeg juróom-ñeent feeñ na benn bi nëbbu ñu indi benn boobu nga xam ne moo ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenteel séddale ko ci mboolem lamiñ wu mu doon nga xam ne borom basira dana xam bu mësula dégg ku wax lamiñ woowu yi dana xam nan la ca yàlla tudd bokkul ak turam bi mu nëbb nga xam ne du melo mooy turu mu tudd dëgg-dëgg nga xam ne boo ko tuddee day dal ci jëmmam ji sell ju tedd ja ju màgg ja ni marto di dale ci dékk nga xam ne loo ca ñaan suñu borom def ko fi saasi boo loo ko ca woowee mu wuji la fi saasi boo taxawoon dogu ci tudd ko jant bi daal nga jiwlu si jant bi taxaw mu daal di taxaw fi saasi loolu lépp bari bari gopp alquran ne qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jinaa bi mislihi madadan li muy junj ñax mi ak garab yi ak géej yi bu ñax mi garab yi doonoon ay xalima géej yi ñu yokkaat yeneen juróom-ñaari géej juróom-ñaari xam ngeen ne baat la boo xam ne day tekki baril rek dañu caa namm baril te nammuñu ca limba ak mu géej ya bari buñ doon bind kalimatullahi dana jeex te kalimatullahi moom du jeex gis ngeen diggante yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam ci wuute gi ma doon wax ixtilaaful amzijati wal xilqa Moussa bi bokk ci ulul azmi suñ borom jox ko ci xam-xam yi nga xam ne awliyaaw yi ñi ngi ko doonne ci ñoom Moussa dem ba Seydina Xadir jaaxal ko ci xam-xam ci wetu geneen xam-xam ba xeeb ko ba ne ko doo mën a ànd ak man di muñ ndax dama la sant lépp lu ma jëfee te xamuloo ko nga bañ maa laaj mu misaal diggante taalibeeg sëriñ nga xam ne lu sëriñ bu mateeb sëriñ lépp lu mu def lu mu la niru lu juunu sa xol waru koo diingat waruloo koo jéem a xam waruloo ko koo laaj ba mu téyal jëlal boppam initiative waxtaane koog yow yee la ca te faaw mu àgg ca faaw mu dem ca Moussa alayhi salaatu wasalaam ba mu mënu la muñ jëf yi Xadir di jëf da nga xam ne kat ni ma waxoon ne Moussa ci ulul azmi la bokk yonent la xam-xam bu awliyaa yi am ñi ngi ko doon ci ñoom te awliyaa yi ci seen bopp li ulama yi bari xam-xam Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliyaa yooyu am nañu xeeti xam-xam yoo xam ne juróom-ñaari téeméer ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn la ulama yi xamuñu sax turi xam-xam yooyu ba di xam-xam yi daan waxtaane xam-xam boobu gan wet nan lay jóge nit ak nan la ko nit di sàkkoo ak lu muy jëriñ nit mu ne kon bi ñu limee ñi nga xam ne ñoo fi dikk di ay mujaddid mu wane ne mujaddid nit ku mat sëkk lay doon day mate zahir mate baatin ndax day doon kaamil te kaamil nañu al kaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi bu fekkee ne ñëw nga fii ma ganalee la xeeti ñam ne la lekkal lii waaye lii bu ko laal
nga ànd ak sa ñetti moroom nga xam ne yow kat xamul lu tax ñu terale ko nga yem fañ la yem loo kii xam ne kat lii dafa am ci biir ay éléments yoo xam ne soo ko lekkee dana la miirloo ba waxtu jot mu faat la te doo ko mën a julli lii soo ko jëfandikoo doo xam sa yoonu kër ba mën a ñibbi lii soo ko jëfandikoo da ngay nelaw te doo yeewu mukk mu xam loolu ba noppi wattandiku ko xam na it loo xam ne bu ko defee yooyu yëpp du ko ci fekk mu jëfandikoo yooyu ñu ko tere woon aji ñetteel ji xam yooyu yëpp ba noppi wattandiku ko ki gën a mat mooy ki ko xam ba noppi wattandiku ko ndax teggin yi mu sàmmoonteel ki ko tere li mu xam-xam lam ci jublu xam ne dara du ko ca lorit teggin yi mu ko may gën gee xam ki leen tere gën gi mu ko gën a xam ñaar ñi moom la leen rawe noonu daan dem ba waxtaane mujaddid yi seen jëf ak seen i i'tiqadaat ak seen attitude yi ñu am ci diggante boobu mujaddid nag ulama yi xam nañ ko waxtaane woon nañ ko ndax xadis bu yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñal ulama yi gëstu ko gis ña nga xam ne ñoo ni mel ba ñu dikkee matal charte ya al jalaalu suyuti wax na ne moom Abdurahman wa charte fi zalika an tamdi al mi'a wa huwa ala hayatihi bayna al fi'a yushaaru bil ilmi ila maqamihi wa yansuru sunnata fi kalamihi wa an yakuna jami'an li kulli fan wa an ya'umma ilmuhu ahla zaman wa an yakuna fi hadithin qad rawi min ahli bayt al mustafa wa qad qawi wa kawnuhu fardan huwa al mashhur qad nataqa al hadith wal jumhur bokk na ci charte bi njëkk mujaddid téeméeri at bi bu muy tàmbali na fekk muy dund nay nit koo xam ne waa jamonoom ñëpp xam nañu ak selluk xam-xamam ak matuk xam-xamam ak wóoruk xam-xamam nay nit koo xam ne kii ak maandoom soxlawu la wax nay kok yàlla day roof ci moom ak cawarte ak yërëm mbindeef yi ak xam nam leen di jëriñe yàlla xiir ko ci du nit kuy tàyyi du nit kuy yokkat day amee ji koy yonant bu jógee ci yoon wi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon ci lay jaar waaye day sulli sunna feeñalaat ko lépp lu ñu rayoon dana ko feeñal bu ñu demee ba ci Cheikh Ahmadou Bamba daan waxtaane yi mu fekkoon mu suulu te mu sulli leen ak yi mu fekkoon nit ñi umpale ko yi mu fekkoon ñëwuñu ci réew mi ak jamono yi mu dikkoon nga xam ne mënul woon a ñàkk ñëw bu ñëwul woon leneen am daanu ko waxtaane bu soobee yàlla day nekk ko matale na fànni xam-xam yépp ba mu daj te xam-xam it day matal day boole xam-xami ñi mu jamonoonteel ba kenn koo ci xam ne kii seytaane nga te da ngaa amee xeetu xam-xam woo mën a naxi nit ñi wala nga jàddaloo leen wala ngeen jaaral leen ci yoon wu dul noonu mu xam na muy wëlbatee loolu le ba xeet li bindeef yi wan leen caaxaan yooyu le ak neen gi day nekk nit koo xam ne itam ku solo xadis ku xam istant lay doon waaye nag bokkul ci charte yi ñu daje ne kenn lay doon am na ci ulama yu ñoo xam ne ñu ñaar mën na koo doon ba ñett kon ñu daal di bëgg a mën a considérer Abul Hasan al Ashari ak Ibnu Sarayji ñuy ñaari mujaddid ñu bëgg kon itam tuddee ne Suluki ak al Baqillani ak al Isfirayini ñu di ay mujaddid waaye li ëpp doole ci wax yi moo di kenn doo nga lay doon buñ ko seetee bu ñu dee jël ki gën a siiw Abul Hasan al Ashari ak al Baqillani la ñuy jël amma l'imam al Ghazali moom kenn amul sikki sàkk ci ne mooy mujaddid ci téeméerul juróomeel bi ba mu fa jógee la mujaddid réer teewul ci sunna suñ borom ak ni mu jëflanteeg jaam ñi ndax wax nañ ne limuk wàlli yi du manque mukk ci jamono waaye nag nit ñi daañu dem ba melowoo duñu yeyoo xam ko suñ borom nëbb ko xëy na mujaddid yooyu mën na demee noonu waaye bi ñuy waxtaane li tàmbalee ci l'imam al-Ghazali xamatuñu benn mujaddid bu ulama yi tudd ba d'accord ci ba bi ñuy gis ñun li mu wóor ñu xam ne kii mujaddid la diggante boobu yépp li fi xew mujaddid nag ne woon naa du indi sharia bu bees ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lay ñëw ulama yi surtout ulama al haqiqa daje nañ ci ne yonent amul sikki sàkk ci ne ay malaayika yi ñëw ci moom di indi sharia waliyu malaaka dina ñëw ci moom ulama yi njëkkoon nañoo wuute ci ne ndax waliyu mën na boole dékku malaaka mi di wax ak moom di jàlloog moom am ci awliya yi ñi nga xam ne xëy na yàlla wërsëgaliwu leen loolu ñu ne déedéet waxtu wuy dégg waxam du ko gis waxtu wu koy gis du wax ak moom waaye nag mën naa jëriñu ci kalaamam ndax dana ko dégg
waaye ba tey ñeneen ñi nga xam ne féete nañ leen kaw nga xam ne ñoom def nañu tajriba bi maanaam expérience bi leer na leen ne wàllu yi muy Jibril muy Mikaayil muy Israël muy Israfil ak malaaka mu mën a doon dana ñëw fi moom wax ak moom di ko indil ay xeeti xam-xam di ko digal ay ndigal di ko tere waaye loolu day fekk muy loo xam ne lii day beesal wala muy génne secret boo xam ne ci biir diine ji la bokkoon waaye du loi boo xam ne dafa jóge ci yàlla directement ñëw ci moom mu war ko communiquer mbindeef yi ndax wàllu yi ci boppam muy mujaddid muy kudul mujaddid ruuxul qudsi dana ko dëgëral maanaam dana ko indil ay xeeti xam-xam fu mu bëgg a jàdde wala fu mu bëgg a juume wala fu ñu ko bëgg a laaja loo xam ne li teewlu ko woon mu leeralal ko suñu borom dana ko jox ak dégg ci alquran dégg goo xam ne dana wuuteeg déggu mbindeef yi ni nga xam ne Ali ibn Abi Talib nee na dugal naa sama làmmiñ ci sama biir gimiñ junniy bunti xam-xam ubbiku ci man bu fekkonte ne giñ naa ci xaq li ñuy jaamu ak ci warmaam buñ ma tegaloon njëganaay ma toog ci danaa atte waa tawret seen tawret atte waa injil seen injil atte waa alquran ji seen alquran te du ma gàtt mukk xam-xam boobu nee na nag jëlewu ko lu dul ci dégg gu ko yàlla déggaloo alquran mu ne su fekkoon ne faatixatul kitaab bi rek suñu borom may na ma ndigal danaa ci chara loo xam ne dana diis ñeen fukki gëléem ak juróom-benn wala ñu ne ñeen fukki gëléem mooy waaye bu gën a wér loolu bu fekkee ne xam-xam la boo xam ne Sidna Ali nee na am na ko te nee na kat yonent bi amul dara lu ma déey wacc ñeneen jullit ñi illaa an yuuti allahu abdahu fahman fi kitaabihi lu dul mu déggloo ko téere bi xam ngeen ne dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñu borom firil na ko alxuraan firi goo xam ne ñu njëkk ñu mujj ñëpp yéemu nañ ci te jaaxal na leen kon buñ ne mu jaddit wala qutbul xawf ruuxul qudsi dana ko dëgëral te suñu borom dana ko jox ci dégg ci téere yàlla bi ndax téere bi maanaa yi ci ñëw du jeex mukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ne ko ba tey ne maa min xarfin min xurufi alqurani illa walaha zahrun wa batnun beneen xadis ne lil batni batnun ila safati abtunin nga xam ne xaraf wu ne ci araf alquran wala aaya ju ne ci aaya alquran am na biir am bitti biir am na penkte am itam yemuwaay biir boobu am na beneen biir biir boobu am beneen biir ba muy juróom-ñaari biir waxoon naa sànq ne baatu juróom-ñaar dañ koy wax ngir jublu ci bari jubluwuñ ci lim bi mën na mat fanweeri junni wala juróom-ñaar fukki junni wala million wala milliard loolu lépp ci biir alquran suñ borom denc ko dencal ko ay xaritam ak ñam ko yéene ñi nga xam ne sopp na leen ñu sopp ko mu di ko dikkal ci kaw xikkamam ci jamono bu ko laaj ak jëmm ji ci fu mu toll suñ borom fu tax mu gardel ko loolu la di ko jox jéggi ay junni doomu aadama ci jamono bu nekk kon bu dee gàttal nu waxtaan tuuti ci Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy mujaddid bu njëkk bi Omar ibn Abdul Aziz nekkoon na ku boole zahir ak baatin mat ci zahir ak ci baatin bokk ci ñi nga xam ne awliya yi limaale nañ leen ci ñi doon yonent bi sallallahu taala wa sallam ci zahir ak ci baatin ndax dafa nekkoon xalifa jullit ñi maanaam buuru jullit boo xam ne ci dëgg la taxawe di fekk lu manqué woon ci diine ji mu di buur bu jub boo xam ne borom xam-xam lay doon te ku maandu lay doon day jaar foo xam ne jullit ñëpp ku ci jaar da nga jub boole ko baatin boo xam ne dafa mat sëkk mu di koo xam ne ci kaw maandu zahiram rek taxoon na ni nga xam ne suñu borom jëflante ak moom ci teral ko waxtu woo xamee ne lu xadis yoo xam ne waxtaan yoo xam ne dafa mel ne mutawaatir la ñu ne sàmm yi ñoom ñëpp bokk nañu daje ci pàkk suuf yi ne jamonoom till du song mukk gàtt ray ko ngir maandu gi mu maandu suñu borom maandu loo rab yëpp ñoom itam seen diggante ak seeni morom mu di nit koo xam ne suñu borom daf koo jox adduna ba mu doy sëkk adduna dikkal ko yomb ko suñu borom notal ko mu won ko gannaaw ngir xam gi mu xam yàlla ak ni mu xamee ne suñu borom dafa xeeb adduna ba mu ko bindoo ba tey mësu koo gees mësu koo xool mukk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis dana dox ba fekk gàtt bu dee bu nédd mu ne ndax xam gàtt bi de xanaa borom bëggatu ko ñu ne ko ñàkk ko bëgg a tax ñu sànni ko fii mu ne ndax xam ni ko borom soxlaa dee ni suñu borom soxlaa dee adduna ni mu bañee addunaa ko raw kon Omar ibn Abdul Aziz mat gi mu mat xam gi mu xam yàlla ak teral gi mu ko teral ak fonk gi mu ko fonk tax na gannaaw noonu la suñu borom def adduna mu won ko gannaaw doonte adduna dikkal na ko lépp itam mu di nit koo xam ne dafa amoon yaram ba waxtu takkee ceinturam day nuur ci yaram bi doo ko gis waaye bi mu nekkee xalifa ragal gi mu ragal yàlla xam ne bépp nit boo xam ne bii dox nga ba fakkatalu ci yoon mu jàpp ne yoon woowu moo ko waroon a maasale leeral ko ba dara du fakkatalu dara jàpp ne suñu borom dana ko jàppee ba fayante ko moom yemal xiyaam mu jàpp ne lépp lu am ci biir jullit ñi
lu mu mën a doon suñu borom dana ko jàppe ndax moom la teg yan bi nga xam ne moo war a wattu ñëpp mu dem nag loolu tax waxtu woo taxawee tiim ko doo laal ci faar yi doo ci teg sa benn baaraam waaye da nga mën a wàññi faar yi ni ñu toll ndax om gu mu om ak jeex gu mu jeex ndax ñàkk a lekk ñàkk a naan ñàkk a noppalu di xalaat digganteem ak boromam fu mu toll. nga xam ne bi mu nekk bul xalifa bi mu denitu kese xàllaam mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki junni dinaar mu di ko am at mu ne wala weer wu ne waaye bi nga xamee ne nekk na xalifa amatul lu dul menn mbubb moo xam ne dana tilim ci yaramam ndax amul meneen mu mu wuutoo ba war koo fóot bu koy fóot day toog ci néegam ba ñu fóot ko ba mu wow mu solaat ko génn nekk na xalifa amirul mu'minin te amul lu dul menn mbubb moomu nga xam ne day tilim ba ñu di ko tawat ñi jàlloo moom di ko tawat bu ko fóotee ngir loolu la day takkoo néegam nga xam ne Faatimata bintu Abdul Muttalib mi nga xam ne bintu Abdul Malik mi nga xam ne moo doonoon soxnaam dafa seet ba ragal ne dana ko lor te ragal na xàq ji mu tànn loo ko des ak moom wala dem ci këri waajuram kooku jooy yoo xam ne ñi ko dégg ñëpp yërëm nañ ko nga xam ne ñi dend ak këram ñëpp dégg nañu baatam ngir moom itam ni ko suñu borom defaloon ci ak ragal yàlla ak ni mu fonke Omar ibn Abdul Aziz ndax ragal yàlla gi mu gis ci moom ndax nee na musuma gis mukk mbindeef moo xam ne moo gën a ragal Omar ibn Abdul Aziz yàlla. Fatima noonu moomu nee na Omar ibn Abdul Aziz waxtu jógee ca béréb bi muy àttee jullit ñi liggéey bi muy liggéey mu wàcc bu ñëwee ci kër gi buy agsi rek mu ngay jubal fa muy jullee. dal di fay daanu rek dëkkee jooy ak jaamu yàlla ba ni biir set mu jóg dal di delluwaat ca liggéeyam nga xam ne daf daan jooy deret ngir ragal yàlla rek daf daan jaxasu Sayyidina Xadir alayhi salaatu wasalaam ci ni ñu ko waxee amoon na béréb bu lëndëm boo xam ne daf fa daan dugg jaamu yàlla ak jooy rek la fa daan def ba biir set di toroxlu fu mu toll daf daan wax ne dem fekki buur adduna yi nga xam ne jubuñu donte da nga koy digal yiw cere ko lu araamit xatara nga ca ngir maandu bi mu maandoon ba xam ne awra la nekkoon jàmm gi mu may jullit ñi ci ittewoo leen xañ gi mu xañ boppam jàmm ngir ragal yàlla ak xalaat ëllëg ak dal gi nit ñi amoon ci jamonoom mu nekkoon kennul diine nekk ki gën ci waa jamonoom gën ci diine ji gën ci nit ñi jullit ñi ba ñu ne yomal xiyaam buy dekki day nekk xeetu boppam moom kenn ndax gën ñi te àggul ci yonante yi ngeen xam ne mu jaddit lu foor a foor la dañu wax ne Seydina Abdullah ibnu Omar mi nga xam ne Seydina Omar a ko jut Seydina Omar ba tey maam la ci Omar ibnu Abdul Aziz ci xam-xam bi ko yàlla joxoon wala lu mu dégg ci Seydina Omar wala lu mu dégg ci yonante bi ak a neexoon ma xam ci Seydina Omar ki nga xam ne dafa am mandarga ci kanamam maanaam léegi bi nga xam ne daf koo gaañu woon moom Omar ibn Abdul Aziz nga xam ne dana feesal suuf sépp ak maanute maa bëggoon a xam kan lay doon ci sëti Omar ngir ñee ko te Seydina Abdullah ibn Omar xam ngeen ne saxaabi yi la wax bu mu nab di nee na Omar ibn Abdul Aziz bu fekkul ne mooy mahdi yi bi ñuy wax mahdi yi amul ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala nga xam ne boog Isa nu Maryam mi dellu siwaat ci mujjug jamono ci wax yi lenn ci ulama yi lay doon budul moom rek kooku la mën a doon waaye mënatu la amaat kaawtee fi maanuteem akuk matalam waru garam akuk ragal yàllaam kenn mënu ko misaal mas nañu suul néew bi ñu demee ba ci digg bi mu daal di wëlbatiku fekk jóge gu ñu ci bàmmeel yi beru sëgg mel ne koo xam ne kii dañ koo teg yem boo xam ne dara attanu ko biñ ko laajee lu la dal mu ne bàmmeel dafa wax ak man nee na man Omar man de maay néegu tàngaay maay néegu lëndëm maay néegu tiis maay néegu taskare maay néegu mbugal maay néegu metit maay néegu wéetaay boo ci duggee ñetti fan sa bët yi mooy njëkk a sottiku sa yaram wii day tasaaroo sax yi di ko lekk foofee loo fa dawalul doo ko fa fekk nee na loolu diis ci man ba mënuma koo àttan mënatuma jaxasoo nit ñi moo ma tax a beddiku Muhammad ibnu Ibrahima nee na Suleymaan ibnu Abdul Malik mooy ki nga xam ne moom la Omar ibnu Abdul Aziz wuutu ci xilaafa gi mas nay aji ànd ak Omar ibnu Abdul Aziz bi ñu dikkee ba aqbatu asfaan
Suleymaan xool ngangoon gi mu àndal xool seen tànt yi dëkkuwaay yi ak nit ñi gànnaay yi ak xéewal gi leen yàlla xéewal ak seen melo yi ak li ñu nekke mu ñëm ko mu ne Omar ibn Abdul Aziz mi àndoon ak moom xoolal lii waaw lii nag Omar ibn Abdul Aziz ne ko man de li ma gis mooy adduna juy lekk boppam te yow mii yaay responsable lépp lu ci am yow lañ koy jàpp yow mal xiyaam fi mu koy waxee benn baaxoñ dal di naawe ci biir tàntu Suleymaan ibn Abdul Malik mu ngi ŋànk dara ci sàll wi Suleymaan ne Omar ibn Abdul Aziz baaxoñ bi nag mu ngi sab lu muy wax mu ne ko man de dama jortu ne daggit woowu xaw ma daggitu mburu la xaw ma daggitu lan la mu ngi laaj nam duggee sa kër maanaam gépp xéwal goo dugal sa kër daañu seet na nga ko amee buy génn nit nan la génne ba daañu la laaj daggit woowu baax duggoon ci sa biir néeg ba baaxoñ bi génne ko ci daañu la laaj na mu génne ak na mu lu dikk maanaam rek du ñu bàyyi dara Suleymaan ne ko loolu de kéemaan la mu ne ko am na lu ko gën a yéeme loo xam ne bu la neexee ma wax la ko mu ne ko wax ma lu mu doon mu ne ko mooy nit ki xam yàlla ba noppi di ko mooy loolu moo gën a yéeme loolu ki xam seytaane ba noppi di ko topp moo gën a yéeme loolu ku gis àdduna ni muy def xaritam ni muy def ñoñam ak li muy mujj ak li mu dencal ñi fi ne ba noppi nga ubbil àdduna sa xol sa xel dal ci nga nekk ci jàmm man de kooku moom laa gën a yéem ci li ma wax Suleymaan ne ko tilim nëxal nga sama jàmm yàq nga sama nekkuwaay mënatuma nekk yow fi mu nekk amatuma jàmm ndax li nga nekkee wàll nga ma ci gisatuma dara Seydina Omar ibn Abdul Aziz dal di war daabaam dàq ko bi mu àggee ci tànt yi gis ne ñu doon ñëw ñëpp ku nekk li nga fa dawaloon muy xéewal yaa ngi koy xéewloo mu di ay lal yaa ngi ci tëdd muy li mu doon rek yaa ngi koy jëriñoo mu dal di jooy ba yëkkat ñu ne ko Suleymaan ibn Abdul Malik ne ko waaw lii nag lu ko waral mu ne ko lii def ma fàttali yawmal xiyaam ndax ku nekk li nga dawaloon yaa nga ca yawmal xiyaam it bu ñu demee ku nekk la nga dawaloon ca ngay ne te lépp loo dawaluloon boo dawaluloon dara doo fekk dara kon nag loolu ba tey soxlaal na ma ba mënu maa wax doy na rek jaloore maanaam ndamal Banu Umayya wala ndamal Omar ibn Abdul Aziz ak ñi mu àndal Sidna Ali ibn Abi Talib dañ ko daan rëbb ci kaw minbar yi xam ngeen xew-xew yi doxoon digganteem ak Banu Umayya diggante Seydina Xuseynu ci Karbala ak Banu Umayya tax na ñu daan ko rëbb ci manabir yi ki ko dindi moo di Omar ibn Abdul Aziz remplacé ko ñii ne ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم لقوه لي ني من قوه لك ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى الى اخره عمر بن عبد العزيز لور رك لنج سي بeuga wax ndax waxtan wi ko taxajuk modi ci Ahmadou Bamba dañuy misal rek darajay mu jaddit ni mu démé وزن لسانك ماس والله ربك آس هنا وفي أرض يمن dama ko tëboon mu di Limaamu Shaafi'i lañu wax ne mooy mu jaddidu téeméeru ñetteel bi kooku mu ngi bokk ci giir Banu Abdul Muttalib Limaamu Shaafi'i moom mooy imaami way farlu ñi mooy royukaayu ulama yi nga xam ne dañoo jëfe seen xam-xam kenn la ci awliyaaw yi gën a màgg ñi xam yàlla kenn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu diine ji sharia mooy aalimu Quraysh ji nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daanaka junj ne ci ay xadis ñaari xadis ñu wuute ay riwaaya bi nee ñu nee na dafa ne laa tasubbu Qurayshan fa inna aalimaha yamla'u tibaq al ardi ilman bu leen ŋàññi mukk Quraysh am nañu aalim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xam ñu ne moo di Imaamu Shaafi'i ñu ne dafa ne rahimallahu Qurayshin fa inna aalimaha yamla'u tibaq al ardi ilman yàlla na suñu borom yërëm Qurayshin am nañu aalim boo xam ne dana feesal diine suuf yi ak xam-xamu mu di Imaamu Shaafi'i radiyallahu anhu Imaamu Shaafi'i waxtu wi muy génn àdduna
taalibeem yi ko gënoon a jege ba ñu accès kenn ku ci nekk misaal na la na ngay mujj te la mu waxoon dara dañu ca ni mu waxoon kenn ku ci nekk fa ngay jaar. imaamu Shaafi di nit koo xam ne yàlla daf ko joxoon xam-xamu xikma jox ko xam-xamu sharia jox ko xam-xamu xaqiqa mu doon ku yéem doomu aadama yi waxtu wi nga xamee ne am na fukki at ak juróom la ulama yi nga xam ne ñoo ko doon jàngale ñim jamonoonteel ñëpp def iqraar wane ci ne nit la koo xam ne kii dafa war a toog ñu di ko fekk si lu gàggal nit ñi di ko laaj mu di ko misaal di ko tekki bu mu jógee dem na jàngi ci imam Malik fukki at ak ñeentam la am boobu fekk na mu wattu mu Muwatta bu Malik ay kéemaan xaw na diggante mag Malik yoo xam ne waxtu wi laajul nu waxtaane ko waxtu wi nga xamee ne mokkal na Xijaaz ba dem Iraq xam ngeen ne Iraq réew mu yéeme la woon ndax bi nga xamee ne grec yi dàq nañu ulama yi nga xam ne ak falasifa yi nga xam ne wasani yoon lañu biñ ñëwee Kisra moo leen recevoir maanaam biladul Faris Iran léegi ba ñu dikkee nga xam ne Iran njaxasum ay nit la ñi nga xam ne dañuy wax làmmiñu maanaam syriaque moo di syrian ñiy làkk abran ñiy làkk loxoy Inde ñiy làkk arab ñiy làkk langu Iran ak yeneen i xeeti ajam ñëpp fa daje nga xam ne li fa nekk ci ay confession maanaam ay pas-pas dañoo bari goo xam ne ñoom nekk nañu nit ñooñ dañoo tàmm ndax yàgg a tàggatu ci werante ak weddi ak indi ay lay nga xam ne ñi fa daje ci ñu nekkul ci diine l'islam te lakkale ba jéggi dayoo dañoo doy waar nga xam ne majjoos yaa nga fa zindiq yaa nga fa shu'ubi yoone yi nga xam ne dañu ñu di fexee l'islam a nga fa zaradist yoone yaa nga fa maanawi yoone yaa nga fa masdaki yoone yaa nga fa rawandi yoone yaa nga fa muqannauna yaa nga fa xurami yoone yaa nga fa ci biir ñi nekk ci diine l'islam itam chiites yoone yaa nga fa xawaarij yaa nga fa qadri yoone yaa nga fa murji yaa nga fa mutakallimoone yaa nga fa mu'tazila yaa nga fa limaamul Buxaari ba mu fa ñëwee te ñu déggoon xam-xamam bu doy waar dañ ko fexeel fexe yoo xam ne dañoo tànn téeméer yoo xam ne ñoo fa dàq werante gën faa mën a lay ñu tànn ci seen biir fukk ñoo xam ne dañoo seet téeméeri xadis yooyu ñu jaxase ko fab isnaadu kii jox ko matnu kii fab matnu kii jox ko isnaadu kii walbati mutuun yi walbati isnaadaat yi dajeeg moom ñoom fukk yooyu kenn ku ci nekk dal di génne li nga bindoon fukki xadis diw nee na diw nee na diw nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam ba mu àgg mu ne la man de xaw ma xadis boobu nga daal di teg ci beneen xadis ba sa fukki xadis jeex keneen randusu wax ba sa fukki xadis jeex boo wax rek mu ne la man de xaw ma loolu ba ñu àggalee mu dellu si ka njëkkoon a tàmbali ne ko yow sa xadis bi nangam ak nangam la isnaad bi nii la diwa solo ci diw diw solo ci diw diw solo ci diw diw solo ci diw ba diw solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi lii la wax nangam ak nangam ak nangam la wax ba loola sottee ñi soog a xam ne nag kii daal imaam la joo xam ne jéggi na dayoo te seen xalaat yi seen werante yi seen xam-xam yi seen jaxase yi seen lay yépp féetewu ko fenn ndax li mu xam daf ko xam-xam bu wér te xam-xamam dafa yaatu ba dajale lépp ñu soog a nangu nag topp ci gannaawam naka limaamu Shaafi bu ñu fay ñëw dañu dégg mbiram moom nag li ko yàlla dimbalee fekk na ñi nga xam ne ñoo fari kilifa ci xam-xam ñëpp dégg nañ ko bay yéeme naka Bishrul al-Marisi moom nga xam ne ci mu'taziloona yi la bokk ku yéeme woon la ci bari ay lay ba ñu ne sax waxtu woo xam ne defoon naag munaazara maanaam boo discuté woon ak seytaane dana ko not bokk na si ñi nga xam ne wax nañ ci ñoom loolu Bishrul Marisi bi nga xamee ne ulama yi daan jaxasoo moom jaaxal na leen ci ay lay ba dana nekk ci loo xam ne sax jubul waaye ay layam ak kenn mun la wax ak moom tax na ñu dem di ko tawat al-imaamu Ahmad ibn Hanbal mu ne leen muñ leen léegi nga gis alim Quraysh bi ma gisoon ca Makka lee mu ñëw bu ñëwee yooyu yëpp dana dañ bi nga xamee ne nag imaamu Ahmad ibn Hanbal jox na leen benn téere boo xam ne Shaafi oo ko bind biñ ko jàngee biñ ko yëree ci guddi gi ci ëllëg si biñ ñëwee daal di njëkk nag Bishrul al-Marisi daal di ko teg ay masala yoo xam ne biñ ko joxee rek dafa daal di ne kii ne du seen wax kii waxi benn waay la bu nekk Makka genn wàllu xeli waa adduna moom la ko yàlla jox ñu xam ne Shaafi moomu mooy ki nga xam ne ku xamoon suñu borom la ba xam nee na fukki at ak juróom-benn ngi nii musuma lekk ba suur musuma giñ mukk ci yàlla moo xam li may wax dëgg la wala lu mu mën a doon musuma it wax loo xam ne du dëgg musuma itam regg bu dul benn yoon laa ma sa regg daal di koy wacc fi saasi mu ne ndax regg day diisal deret day tàyyoo leen nit day yulli ay cër day wàññi leeruk xel day tax nit tàyyee jaamu yàlla mu di nit koo xam ne ay kawtéefam kenn mënu laa wax na mu demee buñ si jógee
muy aji ñaareel ji ñu randu ci limaam al-Xasaali wax ci tuuti moom itam mu di nit koo xam ne bala na ñëw ci si Ahmadou Bamba limaam al-Xasaali di nekk koo xam ne moom itam ci jamonoom mënul woon a ñàkk ndax jamonoom fekk na ñu tarjama xam-xamu yunaan maanaam falsafa philosophie ñu tarjama ko tarjama xam-xami indi waa Inde tarjama xam-xami waa yunaan nga xam ne depuis Ahmadul Kundi ba ngay jaar ci al-Farabi ba ci Ibn Sina ñooñu ñëpp ak ulama yi ñu àndaloon falasifa yëpp dugal nañ ci boppi nit ñi ay werante ànd ak mu'tazila yi nga xam ne dañoo ñor te duñu sukkandikoo lu dul xel dugal ci boppi nit ñi loo xam ne bokkul ci diine te ci ulama yi ku leen tontu la nga leen di tontu day fekk da ngay jàpp ci alquran wala nga jàpp ci hadis boo leen tontoo ñu ne da ngaa déggul alquran wala da ngaa déggul hadis ndax li nga xamul falsafa Imaam al-Xasaali di ko ba mu ñëwee moom dafa boole xam-xam yëpp di koo xam ne kii mënu la ñàkk bi mu jàng falsafa ba taalif ci ba noppi soog a tàmbalee tontu nag bi mu dikkee masala yi ci gën a rajj mu delloo leen ne waxtu woo xamee ne tontoo naa leen alquran dañu naan alquran xummaalu awjuhin noonu Seydina Ali waxoon ba mu yebal Abdullah ibn Abbas muy weranteeg xawaarij yi alquran mën nañ koo taawil yu nekk loolu day tax duñ ko mën a jàppee aw lay nga indi hadis mu mel noonu kon ci nga domaine ba nga xam ne ci la ñu nekk muy domaine falsafa mu jàng ko ba xam ko ba xamee ko ne ñoom bëgg leen koo xam mu indi lay falsafa rek ba neenal seen xalaat yooyu ñu dugaloon ci boppi nit ñëpp ba nga xam ne kenn mënu koo dékku loolu tax na mu suufeel ci xeli nit ñi Aristote Platon Kundi ba ci ulama yi nga xam ne ci l'islam lañu bokk te di ay falasifa nit Ibn Sina ak Farabi nga xam ne def na leen takfir ñoom ñëpp ngir delloo si alquran ak hadis delloo si sunna delloo si li nga xam ne moom la fi yonent bi bàyyi woon ci melo woo xam ne keneen ku dul moom mënu ko woon bi mu defee noonu ba nga xam ne nit ñi gëm nañ ko ngëm goo xam ne tudde nañ ko xujjatul islam mooy layu l'islam tudde ko mujaddidul mi'atil xaamisa nga xam ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne mooy mujaddidul mi'atil xaamisa nga xam ne ulama yi seen bopp am nañ ci moom attitude boo xam ne attitude istislam la wane ne moom amul nawle ba ñu ne Ihya Ulumuddin bi nga xam ne moo gën a rëy ci téere ñu ne képp ku bëgg ngërëmal yàlla di ko faral a jàng ñu nangu kon zahiram nangu baatinam ci baatinam bokk na ci li ko dëggal ay gént yoo xam ne ulama yi ak nit ñi nga xam ne yàlla daf leen a may ab gis gént nañ ko ci luy dëgëral wane ne moom mooy ki nga xam ne moom la yàlla def mu wane dëgg bokk na ci cheikh ci shuara yi nga xam ne defal nañ ko marché bi ñu fi jógee fi ñu naan baka ala hujjati al islam xiina sara min kulli xayin azim al qadri ashrafuhu بل تلك الرزية تستوهي قوى جلدي والطرف تزهره ودمع تنزفه فما لمن يمتري في الله أبرته على أبي حامد الله يؤنفه فما له خلة في الزهد منكرة وما له شبهة في العلم تعرفه مضى وأعظم مفقود فجئت به من لا نظير له في الناس يخلفه amul kenn ku ko mën a remplacer ci nit ñi dem nañ sax ba gis seen i taxayulaat ak seen i gént ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi mi'raaj gi bi mu dajeeg yonent yàlla Moussa xam ngeen ne xadis boobu wax yi ci nekk yëpp bari na ñu ne si yonent yàlla Moussa dafa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yaa wax ne ulama ummati ka anbiyaa bani israila mu ne waaw maa ko wax ci wax ñooñu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Moussa daf ne ko kon ndax mën ngaa teewal ci sa ulama yu xeet yi kenn koo xam ne ma wax ak moom seet ko mu ni ruuxu Xasaali yi la teewal fekk booba Xasaali yi ganeegul adduna bi nga xamee ne Xasaali yu yonent yàlla Moussa nee na ko yow na nga tudd yaay kat mu ne ko man maay Muhammad doomu Muhammad al Xasaali mu ne ko yow ñaawal ngay teggiin ci sama xadra ndax maa ngi la laaj benn baat rek nga tontu ma ñeent mu ne ko dama laa toppandoo ndax bi la yonent suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne maa fi yaminika yaa Moussa da nga ne ko hiya asaaya atawakkau alayha wa uhushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra yonent yàlla Moussa ne ko waaw ndax man booba dama xam ne suñu borom tabaraka wa taala laay waxal te ab jaam waxanteeg boromam dafay tedd nga joo xam ne gii nam gën a yàggee ne la moom ci boppam tedd nga am gën a yëkkati ko mu ne ko waaw man itam gannaaw du ma yonent jaam bu doyee di laa may waxanteeg ku toll na yonent bu bokk ci ulul azmi man itam sama waxante ak yonent day yëkkati sama daraja na ma gën a yàggee wax ji rek la sama daraja gën a yëkkati ko yonent yàlla Moussa tontootul nee ñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fab yet bi mu yoroon riig ko Xasaali yi ne ko suturaal ko yonent la de man ñoom seen bopp sax ci xokaat yooyu daañu nekk li na ba Imaam al-Xasaali bi mu ganee àdduna gis nañ marqué fa yetu yonent bi tege woon ci yaramam mu di nit koo xam ne dafa gàgganti gàgg yi mu fekkoon yëpp ci jamono lépp lu lëntoon mu dindi ko indi itam
ay masala yoo xam ne ulama yi dañu di ci werante ndax fuqaha yi ak ñi nga xam ne seen xam-xam ci zahir rek la yam dañu di ko weddi ba faw waaye buñ seetee ñi nga xam ne ahlul haqiqa lañ ñoom ñëpp d'accord nañ ci leeral nañ ko wax nañ ne li mu wax dëgg tàmbalee ci Muhyiddin ibnu Arabi Abdul Wahhab Sha'rani ibnu Sab'in Abdul Haq ibnu Qasim moom gannaawam la ñëw waaye dëggal la ko moom itam nga gis ne gannaaw ñooñu itam ba ci borom alfutaatul makki mooy Muhyiddin ibnu Arabi ñoom ñëpp bind nañu ci wane ne laysa fil imkaani abda'u mimma kaana li ci Xasaali yi wax dafa xóotaay boo xam ne ñoom dañ koo déggul waaye buñ ko déggoon daañu xam ne li mu wax fii gaayati tahqiqi képp koo xam ne kii weddi nga ko da nga àggul foofu mu waxee kon ci nu mu gën a gàttale rek kooku itam ci mujaddid loolu ne bokk nu soog a dem nag ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa arda wa tawalla wahdahu ana bi ñu waxe woon ne kenn ku ci nekk ca tàmbali conférence bi mujaddid day nekk koo xam ne kenn du ko mën a remplacer ci waa jamonoom day fekk itam lënt moo xam ne ak lëj-lëj boo xam ne ak situation boo xam ne dafay yàq diine ji bu dikkee day dindi loolu lépp teg fale sulliwaat dëgg fomp ko leeral ko ba bët yépp na ca jàkk mu teg ca nit ñi ba ñu jaar ci yoon woowule mu soog a dem bu ko defee nag mission mat na noonu la ñuy weesu ñëpp dikki woon nu seet nag Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci yan circonstance la dikke adduna la dikkee ci Sénégal rawatina dana doy ci nubza bi gën a gàtt ngeen seet Jazaaw Shakuru jéeri ji ni ko Cheikh Moussa Ka waxe xam ngeen ne fi muy waxe naan góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lamb yi gor sabar yi yëpp jaaxaan kenn amatul qasdu li wajhillaahi kaa nga ki foore faf di jaanillaahi l'islam di jooy yi kat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne lambaay Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla may shaafi kullu jiili maay xaadimu rasuli fi suudaani maay ramu xarnu bi ani niiraani lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ci saaru Yusufa mu téeñu yen ba Bamba ne maay nama dalug lislaam yi sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu bi muy ñëw fekk na réew mi jaxasoo nga xam ne doyoon na waar amul keneen ku mënoon a ñëw lijjanti ko lu dul moom suñu borom tànn ko defar ko liggéey ko ba muy ki nga xam ne bu ñëwee lënt yëpp lijjanti ko dag yëpp leer problème yëpp am solution loolu di yàqu-yàqu jamono goo xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom dana yebal ci penk te bépp téeméeri at jëmm joo xam ne day ñëw beesal diine ma ne woon mujaddid kaamil lay nekk day boole sharia ak xaqiqa day nekk nit koo xam ne xam-xamam jëlale naa day matale fànn yëpp waaye day xamit nit ñi xam soppi ko jamono xam lay ñëw ak fu mu jóge ak ña koy dékku lañ am ci kàttan ci dékku ko ak nañu defe istidaad maanaam disposition yi ñu war a am ngir mucc ca wala ñàkk caa mucc moom ci boppam mu jël ay disposition am yoo xam ne mooy dindi lépp luy xatar lépp luy lor ca loola ci wetu diine sowee nit ñi nga xam ne kon li ñuy wax sauveur mujaddid moom lay doon buñ seetee nag ñoom ñëpp circonstance yi ñëw circonstance yi Cheikh Ahmadou Bamba ñëw di yi ci gën a lëndëm ndax buñ seetee ci xeeti xam-xam tasawuf bi nga xam ne mooy yuqub l'islam daanaka ñëw fi woon xamuñ ci kenn ku fi bindoon ci wolof yi lu jiitu Cheikh Ahmadou Bamba mooy ci njëkk a bind mën nañ ne it mooy ci mujj bind daanaka moom rek ci bind daanaka buñ delloo kon ñu bëgg a waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba kon dañuy tàmbalee ci loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko soxlawu leen a wax waaye noonu la mu alajeel mawdu loolu la laaj mu di ni mu fi mu ganee àdduna ci at mi mu di lu ngeen xam ci béréb bi mu di lu ngeen xam ci famille bi mu bokk mu di lu ngeen xam lu mu yoo xam ne daanaka soxlawu leen a wax qad wulida alxadimu alxaaji Xaamid ibnu Usmaan wax alfuuti Talari mu ne qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata almuxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama shumuus wa umruhu aynun wa daarun ka shumuus wa qiila inna umrahu maalu nilta almuna wa sarraka almaalu leylata alarbaa fi lmuharrami min baadi 20 madat faltaslimi wala faltaalami atum sharaa xam ngeen ne Chine si junni at la bi gàddaay gi amee junni at ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk mu ngi ci boole alif gi mu di benn ba tey werante la moom
al abdul xadim bi nga xam ne moo leeralaat sharia al islam mu nekk fi ba jóge fi atum sumus ba tey mu di junni ca tegee ñeen fukk tekki ñetti téeméer muy junni at ak ñetti téeméer ak ñeen fukk at ak juróom-benn ci leen di wax ba tey mu di koo xam ne ni shaa'ir bi misaale woon nizaamul mulk damel mu ne kaana al waziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saagaha arrahmanu min sharafi badat falam taarif al ayyaamu qiimataha faraddaha gayratan minhu ila sadafi mu ne benn perub jamaa la woon boo xam ne amul ndend ci adduna suñ borom tëgg ko ci matière teraanga ba mu ko ne jëy adduna ak jamono yeeg bis yi xamuñu maqamam xamuñu darajaam fiire gi mu ko fiire ndax sopp gi mu ko sopp mu delluwaat ko ca këmbat la mu génne woon mu dem mu di ko xam ne mu ngi yaroo ci kanamu waajuram jàng fa alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Mouhamad Bousso mu jàng fa ba àgg ci yow nijaayam jooju jébbal ko jeneen nijaayam moom nijaayam maanaam maamam mu di Tafsir Mbàkke Numbe ba kooku jóge fi booba ñu ne booba xaw na wattu ñu ne la taj danna asdanna adawatan ci xisib jooju la toll woon mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran jàng xam-xam mu fréquenté borom xam-xam yu bari maam Balla Jatara Cheikh Ibra Binta ak ñeneen ñu bari ci waxtu bu mu nekkee ci Saalum xam ngeen ni ma ba jaxu dafa fangoon doomi soxna yépp ak sëriñ sépp borom daraja yépp ñu ànd ak moom ci jaar ji mu yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum bi nga xamee ne génn na àdduna moom ma ba ñu bari dañoo dellu si xam ngeen ne Lat Joor bokk na si ñuy dellu si bi mu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla ngeen ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na mosula nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi waaye daf ko daan dànd ci dëkk boo xam ne waxtu bu ko soxlaa seenu daje yomb nekk kër Amadou bi kii nekkee kër Amadou Yàlla mu nekk Pataar sëñ bi moom des Saalum ab diir soog a dellu si ngeen gis ne jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor te waxtu mu jógee nag Saalum dellu si waat fekk si waajuram dem Pataar bi Maam Mor Anta Sali ñu bisee Mbàkke Kajoor ndax booba jamono yooyu Lat Joor itam waaw booba la dellu si kër Amadou Yàlla ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor ba mu njëkkee génnee Saalum ci gaañu Maba waaw bi nga xamee ne jóge na kër Amadou Yàlla bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa ñaari at xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waajuram génne àdduna mu de Maam Mor Anta Sali xam ngeen ne sëñ bi li fi Maam Mor Anta Sali nekk lépp liggéeyam dong la toppoon lu mu ko sant du ca wàññi dara na nga ko waxee la koy defee boole xam-xam bu bari bi mu am fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maam Mor Anta Sali jàngal leen ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam ci ni ma waxoon ne mujaddid day nekk njëkk a nekk mu xaafis noppi mu tàmbalee ci di xamle lislaam ci boppam di taalif ay téere di fekk wesar yoo xam ne dañ koo wesaroon xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomba wattu te moo gën a mën a des ci xel ci ñu bañ koo fàtte ci lu ñu wesar loolu tax mu jàngoon jëm ci ndax pédagogie bi ko yàlla xamaloon jëm ci woy téere yi amoon njëriñ te kenn woyu ko wesaroon ko moom mu woy ko ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca mu taalif ci te ba mu ca taalif yi itam def ko woy nga xam ne lu yomba wattu lay doon te buñ ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon nekk ci loolu mbooloo topp ko nga xam ne ngir xam-xam a tax ñu topp ko ak melow mi melowoon yépp teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk donte àgguñu ci fi mu ci àggit waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuuru taw wet googu ca la war a jëm waaye xam ngeen ne
lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe tàmbalee ci woyof tàmbalee ci luy nuru doyadi ba muy màgg bi nga xamee ne suñu borom xamal na ko ne ko itam da ngay xettali waa xarnu bi te da nga àggale ay jaam ci yàlla te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon a yow ñi tàbbi safara da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bii ñuy bind te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la loo am daf ne ko génnal fii dugg fii daf daan gaawaale rek ngir laa biire gim laa biire nit ñi bëgg leen a xettali nee nañu daana téye alluwa joo xam ne daf koy toppul boroom muy bett bu dee topp ba mu yàgg mu ne lii de lu màgg la doomi soxna joo xam ne jàng alquran ba wattu ko di ko bind an zahri ghaybin mu wow koŋ waaye nag am na lu ko gën a rëy buñ ko ne moom Mbàkke loolu gën a rëy lii lu mu doon mu ne xanaa fexe ba bu ahlul malaa'il laa di wax ngay dégg seen wax bu ñuy bind ngay dégg na seen xalima di kii kiijee ca daaj yi ñu bind moo gën a màgg moo loolu nan la nit di def ba am ko bu xamal leen ne leen yoonu tërbiye rek ngay dugg ngay soobu soog koy am waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm diggal ay téeméeri at Sëñ Tuubaa soog a ñëw ñu des ci loolu ba bis biñ ko naan ni ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam fasda bima tumaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko njëkk ne wa anzir ashirataka al aqrabin na nga xupp na nga waar na nga woo ñi bokk ci sa giir te gën laa jege biñ ko daataan nag fasda bima tumaru noonu la itam suñu borom daan junje Cheikh Ahmadou Bamba yoon wi nga xam ne ci la war a jaarale ci nit ñi di ko xamal ci anam yu bari yoo xam ne yu ñu mënul a lim la sax ba keroog fekk Maam Mor Anta Sali génn àdduna dana gudd ñuy nettali bi mu génnee àdduna ni ci sëñ bi defee ak ni nga xam ne noo yoon wu ñu bëggoon mu jaar ci ak li ñu ko doon digal ak na mu tontoog na mu jëfe ak yeneen jàngkat yi lañ ci bind ngir di ko wan ne jaaxal nga nu benn ñii ngi naan kii dafa def xamul dara ndax àdduna ju mel nii jublu la yomb la nga wan ko gannaaw te soxlawoo ci dara di woote loo xam ne nit ñi xamuñu ko ñii gën leen a xam yoonu dëgg di nit ñoo xam ne am nañu kersa ndax kii ñu mag foofu ba mën koo jur ci zahir mu jóg jëm ci anam googu ñu xam ko te yàlla mayu leen ñu mën a fase àdduna ba mën a jublu ci loolu rek seytaane mën leen ak àdduna ñii xam nañu xam-xamu jàng waaye seen xam-xam seen baatin àggul ci ni loolu demee ñoom ñëpp ak tontu yi mu leen tontu diggante xaalu safihun li sarfi anhumu basari xaalu li yarkan li abwaabi salaati ñi mu ko doon waxanteel ba yooyu yëpp daj ba keroog bi nga xamee ne dajale na mbooloo mu wan leen ne leen képp koo xam ne da nga ma toppoon ngir xam-xam yooyu naa la nga wuti feneen foo ko wute ndax mën nga koo amee feneen bu dee xam-xamu kese rek képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg jaar ci yoon wi ma jaar na nga ànd ak man ma jiite la wan la yoon wi mbooloo mi xaajali ko ñii dem wuti xam-xam ñi topp ko xam ne bis boobu nag la adduna dal di xam ne maanaam réew mi dal di xam ne am na yan bi fi nekkoon bu kenn xamul ba léegi benn waay téeñin nag ngir yanu ko yàqu-yàqu yi fi ñëwoon yépp booba la Iblis dal di nag tiit xam ne am na ku jóg ngir bare yàqu-yàqu yu yëpp ba mu set lënt yi fi ne woon yoon yi ñu jaaroon nga xam ne yoonu safara la ak yooni gàcce yowmal xiyaam ak yooni sonn ak yooni xisaab bu metti ak laaj ko bàmmeel bu tiis am na ku jóg ngir sakk yoon yooyu la ubbi yoon yu jëm àjjana ubbi yooni barke ubbi yooni yërmande yooni xam yàlla suñ borom ni nga xam ne noonu la aadawoo ak xaritam dana fiir ci xolam ba du bëgg dara tàbbi ca lu dul yàlla suñu borom daal di koy xiir ceddo yi xiir ko doomi soxna yi jox leen kàttan ak i xel ñu di ko fexeel fu ñu toll di ko naqaral fu ñu toll adduna di ko xiise wan ko gannaaw wan gannaaw gu metti wan gannaaw ñi mu àndal mu gën ko wanuk dëddu rek adduna dellusiwaat akub taaram ak koomteem akub teewam ngir bëgg koo xiir mu gën ko woon gannaaw adduna naagu dellu ko wanati gannaaw
mu nekk diggante marto ak dékk xàcc buñ xàcc dal ci boppam. xam ngeen ne fi mu amee ceddo bu ñëw tuub ci moom te ceddo ba bokkoon ci ba ñu xaree Samba Sadio lañ fa lële woon mu amoon ca wàll sëñ bi digal ko mu teqali koog loolu le jaam yooyu mu bàyyi leen ndax bu ñu jaam ci yoon. xam ngeen xew-xew ba ca xewoon digganteem ak Xaadija digganteem ak buur ba xabaar yi day kéemaan la nañu mujje ba mu gis ne ñoom seen bopp wan nañ ko gannaaw te def nañ ko it bu dul noonu it def nañ ko maanaam adversaire naka noonu waa adduna ñëpp noonu itam doomi soxna yi nga xam ne li ñu xamoon li ñu gënoon a fonk wan na leen ne du dara jaar na ci yoon woo xam ne mënuñu caa jaar te ñi mag ko ñii di waajur ci moom ci mageel ñoo ñëpp tax ñoom it ñu am wet gu ñu jël walbatiku ko mbir ma di gën a màgg lor ja di gën a màgg jóge ci wet gu nekk ba xam ngeen ne li am ba mu jógee Mbàkke Bawol gi dem sëñ ci Daaru Salaam mu di lor ju metti ñu dem ba nëbbatuñu ko ñi topp ci moom ñu di leen dóor di leen génne di leen tëj di giir seen kër di nangu seen alal di leen def la gën a xiise kenn du leen nangoo may soxna kenn du taxaw ak ñoom kenn du jaxasoo ak ñoom waxtu woo xamee ne mbir yi tiis na ba tiis buñ dikkee seet si ko bu xamal leen ne leen loolu ngeen def di tiisoo loolu la kat du yoonu murit ndax murit mooy saxaaba ni sëriñ bi doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la murit yi war a doon ne saxaaba yi ñi leen jiitu woon teg nañ leen lu ëpp loolu daanañ fab ab si teg ko ci bopp nit ci ñi leen jiitu woon di ko siyee ba mu dagg ñaari gaal xar ñaari gaal ngir mu bàyyi diineem te du ko bàyyi daanañ fab nit du tàbbal ko ci safara wala ñu naq ko ci ndox wala ñu tëral ko ci naaj mu tàng wi teg ci kawam ay doj yi gën a diis wala ñu di ko mbugal yeneen xeeti mbugal yi mu mën a doon waaye du tax mu bàyyi diineem da ngeen war a xam ne ñooñu ñooy seen bàyyi ci diine lii leen dal da ngeen ko war a def mbég te lépp lu leen nit mën a def lu mu leen naqari da ngeen ko war a def mbég te bu leen fayonte bu leen amel kooku benn xol bu ñaaw ku leen lebal lu bon na ngeen ko fayee lu baax loolu mooy yoon wi nga xam ne mooy wi ngeen war a jaar te mooy man yoon wi ma jaar yoon woowu kat la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak saaba yi na ngeen rus nag dikk di jàmbat naan def nañ ma dara lépp lu ñu leen def daf leen a war a neex ndax bala ngay am dara ci yàlla faw ñu yërëm la te laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana bu ñu bëggee lim gaa yi gem woon jëm ci yàlla la ñu dajeel ci ay xeeti mbugal ay xeeti tiis ay xeeti taskare duñu ko mën a lim mukk xam nañ ne ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ñu dajoon dañu ñu di ko nettali waaye lu ci nekk dana won ne képp koo xam ne ëllëg nga bëgg da nga fase adduna ji te képp koo xam ne da nga jëm ci yàlla da nga dajak loo xam ne lii faw nga dee ñetti dee dekk faw nga judduwaat geneen xeetu juddu daan dem ci loolu buñ demee ci tasawufu si Ahmadu Bamba buñ demee ci tëj diidam ñooñu waxtu wuñ jógee ci sëriñ bi dañuy mel ne ku judduwaat geneenu juddu ci meneenum réew ci yeneen xeetu nit dundaat ci yeneen jaww am yeneeni xalaat am yeneeni bëgg-bëgg xër gi ñu xër ndax jàkk gi ñu ko ne jàkk ak dégg gi ñu dégg waxam fees seen xol ba di ko bëgg a xotti ñii amatuñu sago dañuy yéeg ci garab ga gën a gudd ba ca taxtan la ñu daal di bayliku ne dér daanu ci suuf jóg faxasu ñii taal sébb ba mu yànj ñi dugg ci biir ñii baxal satala naan ko di xasi da ci jolli fuñ toll di yuuxu jëlli dakkatul jàppal ma dénk bi maas ngir man ragal naa ne maas ci jox ko xaqam te suñu borom mën na leen koo teg mën na koo sàkku si ñoom waaye li muy sàkku si ñoom li mu leen di sant mooy la ñu mën nañ ko mën rek ñu def ko kon la ñu mën buñ ca boboo dara am nañu laaj ko buñ leen ko baalul ëllëg mu di nag kon gannaaw mat na mat googu ba nga xam ne xamle na zahir xamle baatin ni nga xam ne noonu la borom xam-xam yi zahir yi di xamlee sharia xamle na ko ba bind moo xam ne nii matale na képp lépp lu nit bëgg a xam ci farataam ak lépp lu mu bëgg a xam ci sunnaam ci diineem daana ko waxtaane mu amee melaw jamaal ak jalaal yu ñëpp bu ci nekk mu di ko takkaayoo ci waxtu nga xam ne ci la ko war a takkaayoo daanu ca dem ci warmaal bu mu warmaal borom waxoon naa ci maanaam feeñ yooyu nga xam ne ci la moom lay dékku suñu borom feeñ waayam yi tabaraka wa taala ak li mu ko ci jox nga xam ne
ci moom ci boppam rus na waxuma baatin moom mënees ko xalaat waaye ci zahir lenn lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon mu manqué ci moom dara wala manque dara sàggane ci moom wala lenn loo ci xam ne lu ko réere lu réere ci moom la xam ne loolu jomb na ko rus na ko te du am mukk te suñu borom defal na ko loolu du am mukk bu soobee yàlla sopp gi mu sopp kon ñi nga xam ne ñoo aju ci moom te mu nangu seenu njëbbal nga xam ne ni ma waxoon ci ruux yi xeetoo gi ñuy xoote xeetoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam al-arwaahu junuudun mujannada ak sellalam di dayob sellal xam gi mu xam yàlla àgg ca dayo ba loolu di nga xam ne moom manqué woon waa réew mi nga xam ne xamuñu woon ma ne xamuñu woon tasawuf xamuñu woon dëgg-dëggi sharia lan mooy baatinam xamuñu luy xaqiqa xamuñu woon lu yoon tërbiya ndax nee naa yoon la woo xam ne wu ràppoon ba ñu gàddaay ko ba kenn xamatu ko woon depuis ay siècle siècle naka noonu tawxid yi nga xam ne mooy tawxid ahlil xaas tawxid jooju itam waa réew mi umpale woon nañ ko xamuñu woon lu dul li nga xam ne moom lañ bind ci téere yi ñu dégg ko dégg boo xam ne satxi la di jaamu ci kem na nga xam ne noonu la ñu diglee ak nañu tere makruhaat yi mubaahaat yi muharramaat yi yooyu nga xam ne foofu lañ ci toll woon loolu lépp nag di lu ñu aajowoo ngir jaam ñi mën a mucc ëllëg te keneen mënu ko war a indi lu dul moom nga xam ne nag tawxid jooju mooy tawxidu xawaasil xawaas suñu borom yanoon ko mu waroon ko indi naka noonu njub gi nga xam ne ak njubug biir njubug bitti ak ubbi yoon woo xam ne day yoon wu ñuy jaar ba ba saa di taxaw te ñi ciy jaar ñëpp jaare ca nañ ca war a jaare di ñuy mucc ëllëg mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal alquran fekkoon alquran ni ñu ko waxee di lu ñu sàggane ba mel ne sagar wu ñu sànni ci sën bi mu fab ko tasaare sën ba gas ko suul fomp ko fóot ko raxas ko lij ko lañ ko cuuraay ko yëkkati ko fa gën a sell fa mu gën a fonk mu denc ko fa nga xam ne noonu la def ci alquran ba am ngërëmal alquran ba suñu borom moom loo ko alquran doon loo ko may ko mu jox ko xaqam ci màggal ak ci wormaal ak ci teral wattu ak bind xam ne def ko noo xam ne ni nit mësu ko koo defee mu di nit ku itte woo woon rek rafetal maanaam tëggaat nit ñi façon mu tëggiin woo xam ne dañuy nekk wurus te fekk ña nga nekkoon xànjar muy melaw jikko yoo xam ne daf koy xacc nàmm ko jikkoo leen ko xam ne loolu moo doonoon métier ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu ma yudau fi l misani al xuluqul xasan jikko ji rafet bu yemal xiyaam moom lay njëkk a teg ci balance bu ñuy dee peese jëfi waa ji kon jikko lu ñu fonk la jikko lu am solo la jikko nag ji ci gën a mat tarbiya rek koy jox nit tarbiya dafa am tarbiya am tarqiya am tasfiya waxoon naa ne ci ay conférence yu bari ni ko sëñ bi waxee ci xikma boobu ñetti sëriñ ñi ni ki cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya wax naa ko ba tey xëy na aaju wu leen sax di ci jaaraat waaye ñooñ ñëpp li ñuy ittewoo moo di jikko ji nga xam ne mooy li suñu borom gën a fonk ndax yonent bi mu gën a bëgg ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam ba mu koy taggewu ko xam-xam taggewu ko mën a jaamu yàlla taggewu ko kattan taggewu ko sawar taggewu ko lu dul jikko naka noonu yonent yi mu tagg yëpp ci alquran jikko la leen tagge wa innaka la ala xuluqin azimin ndax équilibre bi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ko ba mën a jiite bindeef yëpp nga xam ne nit ak malaayika ak jinne mu gën cee mat mën a doon njiital ñëpp ndax daañu wax ne malaaka wenn xeetu jaamu dong lay am ndax moom aajowul yar aajowul tàggat suñu borom daf ko bind ci leeram nga xam ne xamul lu dul yàlla nga xam ne ni nit ñi li seen tabi alaaj mu di lekk ak naan ak noppalu ak nelaw noonu jaamu yàlla noonu la ko seen tabi alaaje waaye nga xam ne malaaka mu ci nekk am na xeetu jaamu woo xam ne moom dong ngay jaamu kii rukkoo jàpp ci wóom day jàpp ci wóom rek ba ba saa di taxaw kii këpp jëm day këpp jëm rek ba ba saa di taxaw kii sabba day sabba rek ba ba saa di taxaw waaye kenn ku ci nekk ci malaayika yooyu jëf ja ngay jëf muy rukkoo mu di sujjóot mu di sabba gendiku ñu bët bu ci nekk da nga ci am ci daraja loo xam ne doomu aadama bu ko doon jëf ci liggéeyam ba ba saa di taxaw du ca àgg waaye ñoom ñun ñëpp kenn ku ci nekk jagle ga nga am ci xeetu jaamu woowu Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale ca tuyaaba dàqale ko te yooyu yëpp teewul mu dikk ba mel ne nit ñi di nit ki nga xam ne day taxaw nit ñi ba faw te du dox digganteem ak boroomu mukk te nga xam ne mooy nit ki nga xam ne mooy général bi nga xam ne mooy jiite xeex bi lu mu metti metti dana tiis ba nga xam ne saaba yi sax dañuy làqu ci moom waaye ci kanam rek lay nekk mu di nit ki nga xam ne mooy ilimaan ji jiite julli ba faw te du manqué mukk di itam mufti bi nga xam ne fu waa jaaxle ñëw ba tey kenn ku ci jaaxle boo ñëwee moo lay leeralal moo lay ubbi di itam nit nga xam ne mooy xaadi ji atte bépp boo xamee ne ñaar xulóotu nañu wala ñaar werante nañu moom moo koy def di itam nit nga xam ne
këram ni góor ñëpp di defee nizaam seen kër lu ca war ñi def ko noonu la ba noppi relation yi dox diggante ma mbokkam yëpp noonu la ko defee waaye loolu lépp teewul itam mu équilibré ba nga xam ne dara du ci feeñ ci moom dafa mel ne doomu aadama yi loolu tax mu ne ana nabiyu daxukul xattal man maa yonent bi nga xam ne reyaakoon la maanaam ku neex deret la ku laabiir lee wala waaye xattal maay reykat bi ndax lu tax dafa amul benn faiblesse ndax doomu aadama dana laabiir baax ba nga xam ne du néega rendi loolu faiblesse la yonent nag alayhi salaatu wasalaam faiblesse néewul ci moom noonu nga xam ne képp koo xam ne yoon rey na la noonu la amee xolub rey la waaye te yow mi nga xam ne dangaa laabiir ba néeguloo rey sax picc moo la ëpp la yërmande waaye nag mat gi mu mat te nga xam ne lépp loo xam ne lii am na ci adduna moo ko war a lijjanti faf lépp buy taxawaayu kilifa taxaw na fa booleeg mel ni nit ñi nga xam ne du wuuteeg nit ñi dara day nelaw di yeewu di lekk loolu moo di matam ba suñu borom ci boppam yi xoolaat ko ba yéem ko bay na ko way na ko ala xulqin azimin di ko jooju mu ko tëgge noonu doomu aadama yi nga xam ne loolu du tabia ci ñoom dañ ko war a sàkku loolu mooy tërbiye gi nga xam ne nag moom la ñuy def bu ñu ko defee seen tërbiye ba matal ko dañuy amee jikko joo xam ne moo leen di may waxtu woo xamee ne bii nu ko doon waxtaane bii seen roo mi ngi génn àdduna asamaan yi daf leen di jooy suuf si daf leen di jooy béréb bi nga xam ne ci lañ doon juddoo du ñu néeg a tàqali ko ruuxam googu loolu dana tax koo xam ne kii waaye yàlla la dëgg-dëgg koo xam ne nit ñu bari aji na ci ñoom mu di leen jéem a gindi di leen yërëm di leen xetli wala mu di leen xamal di leen yar ak deem day metti te day yàgg lu tax li koy waral mooy roo gi day siisu ndax du néeg a dem bàyyi ñi mu doon jubal ndax am na ñeneen ñuy ñëw ci seen gannaaw te duñ ko fekkee duñ xam la mu daan wax wala duñ gis ku leen gindi ne moom bu ko defee day siisu ruuxam googu du néeg a dem loolu dana metti ak deem naka noonu yërmande ji nga xam ne moom la yërëm itam gaa ñi toppoon ci moom te di leen daan leen nemmiku waxtu wu nekk te ma ngay dem barsàq loolu dana tax itam ak ruuxam day siisu du nangoo dem béréb yi mu daan jaamoo yàlla yëpp itam nga xam ne ñoom itam buy waxtu woo xam ne génn àdduna béréb yooyu dootu ñu am cër ci jaamu yàlla yi mu fi daan jaamu yàlla keneen ku mel ne moom dootu fi ñëw wala daañu fi moy wala yeneen dana fi wuutu ba nga xam ne dootu ñu am xéewal googu ñu daan am ci jaamu yàlla ak ci yërmande yàlla ñoom itam dañuy taalal seen loxo wékk ko seeni bët di jooy di yërëmtalu du néega dem wacc leen loolu lépp dana tax sukaraatam yàgg daal di niru lu metti ci zaahiru nit ñi waaye ngeen xam ne dee ak yàggam ak mettim ci biir ci gisum nit ñi bokkul ak la am ci biir ndax nit ki dee gi mën na niru lu metti yàgg ci nit ñi ba mel ne juróom-ñetti fan te fekk mu ngi yàgg ci borom mu ngi gaawee ci borom mel ne xefiinu bët ndax suñu borom ci boppam dañ li ñuy wax temps ak espace amu ci maanaam jamono ak béréb amu ci lenn loo xam ne lii ay relativité la yoo xam ne ci doomu aadama tax waaye ci suñu borom amul ndax wala yi ci seen bopp daañu tawi jamono ji gàtt ñu tawi ko ba muy yaatoo ne nangami at daañu fekk itam yàggaayu junni at ñu def ko mu mel ne gendiku bët Ibrahima Seydina Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu Cheikh Ali Xawaas mi nga xam ne moo doonoon sëriñam mas na koo fekk muy julli timis di nekk ci ñaareelu rakka bi tari fatiha ba tàmbali li ilaa fi Quraysin Cheikh Abdul Wahab Sha'rani daal di tàmbalee ci bopp Baqara di tari ba fekk ko ci li ilaa fi Quraysin yi te jeexalul ba wàcce te fekk àggalagul xam nga ne diggante boobu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani tawi na ko ba mu yàggee nag fu ñu mën a wàccee alquran waaye ci ñeneen ñi ci des ñëpp ba ci ki nga xam ne mooy sëriñam di Cheikh Ali Xawaas mu ngi toll ci diggante boo xam ne mën nga cee tari li ilaa fi Quraysin képp noonu la toll naka noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne giñ naa ne saa ni ñuy waxee noonu la yàggee ak noonu la tiisee ñu di ko misaalee juróom fukki junni at yëpp ci aji gëm dëgg-dëgg borom tawxiid borom iman dëgg-dëgg ni mu gaawee ci moom moo gën a woyof ci moom waxtu julli maanaam julli yàggaayu julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ni ma ko waxee woon kon mënee su la misaal ci zahir rek ne nit ki texe na ndax deyam gi nii la gaawe donte oto ko fiir itam diggante boobu ko oto bi fiir ba muy dee mën na yàgg ci moom téeméeri junni at kon secret yooyu yëpp nga xam ne doomu aadama bi waxtu woo xamee ne roo gi commencé naa génn adduna ba nga xam ne ameetul ateb adduna mu ngi bët yaa ngi bokki ko xool jëm asamaan nga xam ne malaayika yi lay gis mu ngi jàlloog jëfam yi mu jëfoon yëpp loolu lay njëkk a gis jëfam yi mu jëfoon yi ci doon jëf yu baax dana neex ci moom dana rafet dana taaru dana ame xet bu neex dana melo woo xam ne day mel ne àjjana jëf yoo xam ne yi jëfoon na ko ci lu ñaaw itam image bi bu ñëwee maanaam melo suura bi bu ñëwee day ñaawaay boo xam ne raglu boo xam ne xasawaay boo xam ne tiitle goo xam ne duggoon safara sax te bañati koo jëse koy gënal bu ko defee diggante boobu nga xam ne li nit ki masaan jëf rek aras dafa mel ne seetu boo xam ne loo jëf nit ki ak fu mu jaar ci adduna rek daf cay tàmpe daf fay des waaye nit ki bu feek xolam attache terrestre yi ci adduna moo koy xëcc jëmee ci adduna du gis mukk malakoot feek xewaxul ak attache terrestre yooyu ba wayafal leen wala mu dindi leen ba nga xam ne day dal janloog almalala janloog lawhul mahfuz di ko liir faw du mën a gis lu dul waxtu woo xam ne mi ngi dee nga xam ne roo teqalikoo naa yaram bu boobaa nga xam nag attache terrestre yooyu nag dañ nañu ñu ne ko fa kashafa anka ghitaa'ak fa basaruka al-yawma hadiidun keroog lay janloog yooyu yëpp jëf yi mu jëfoon yëpp bu ci nekk day janloog tuyaaba ja janloog meloo janloog nam demoon ci diggante fi nga xamee ne roo gaa ngi commencé génn ci ñaari baaraami day yi ba balay génn ci balay tàggoog moom nga xam ne loolu le
ci ni ko ahlul xaqiqati waxee bu fekkee ne xutbul xawsu bi wala keneen koo xam ne àggul ci darajaam te am martaba am mayug yàlla dana mën a wallu foofu taalibe bi dana ànd ak malaayika yi koy génne jiite leen fu ruu gi toll dana fa toll ba ruu gi génn dana ko fekk ci bàmmeel ba ni nga xam ne dañuy wax ne jëf yi nit ki mooy jotliku mooy aw nit ki bu ñu koy yor ci bàmmeelam jëf yi ak jikko yi ñoo koy gékkandu am na ci jëf yi yoo xam ne jaani ñangoor la ñuy doon ci jëf yu bon am na ci yoo xam ne xali safara la ñuy doon am ci yoo xam ne gaynde ñaloor la ñuy doon buñ ne jëyi nit ki jëmee ko ci bàmmeel ñoo koy alawtiku naka noonu itam jëfam yu baax moo ñoom itam noonu lañ koy alawtikoo naka noonu sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ Cheikhul Murabbi dëgg-dëgg nga xam ne mu ngi bokk ci ahlul haqiqa tamatal sart yi mooy tàllal ñaari loxoom nangu ko tëral ko mën na ko gunge ba jannatul firdaws jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la ahlu tarbiyati di fàggul seeni nit nga xam ne bokkul ak texeel ko rek ndax texeel ko moom ànd ak dogal suñu borom mën na doxe ci dox ba dajeeg nit ki sax te du sa sëriñ te muy ko mat dajeeg saa yi nga xam ne nag takkaayoo na melo woowu wala nga ziyaare ko dégg ngeen sëñ Tuubaa ne inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarine aw zaara mas naa am benn ku bokk ci borom xam-xam yi mu ne lillahi qawmun ida alaw bi manzilatin xallan daawa alat fi ljawi amwaaru tashtaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li baqaa illahi amtaaru ka ko njëkkoon wax dafa nekk annahum li baqaa il ardi moom mu def ko istishaad indi ko ci geneen anam moo di ci midaanu tasawuf ka annahum li baqaa il ardi amtaaru mu ni est-ce que jaam yi nga xam ne waxtu wu ñu wàccee ci béréb tabuk suñu borom dal di wàcc jaww ji dal di leer borom basaay yi janloog moom nga xam ne suuf yi dañ leen di namme ni parc bu bekkoor di namme taw ba ko sëñ mat saxit gisee teg ca ida laqitahum aw kunta zairahum biyum nium faaraqat ka dahra aw zaaru ñooñu boo doxee ba dajeeg ñoom sax wala nga ziyaare leen bàkkaar tàggoo yow ba faw sëñ Fallu teg ca is bi ziyaarati talqaa kulla magrumatin wa yantafi bi liqaa'i al-faqr wal aaru ndax ziyaare gi nga leen di ziyaare ci ngay dajeeg bépp teraanga dajeeg ngay dox ba dajeeg ñoom ci la ñàkk ak gàcce di tàggoog yow kon ma ne la jikko yooyu nga xam ne mooy li gën ci nit ki ba ci la ñuy gënantee bu yonent yi wéyee ci la jaam ñi di gënantee ma wax ne yonent yi sax suñu borom taggu leen lu dul ci jikko yooyu ma ne jikko yooyu nit ki dana ko matal ko booleeg jaamu yàlla ba xam yàlla ba waxtaane woon nañ ko bu demee ci bàmmeelam it di jaamu yàlla bu demee ci bàmmeelam nga xam ne jëf yépp dagg na bu tee moom muy jaamu yàlla te ñaari rakka ñu nit julli ci bàmmeel maanaam ba mu dee bañ suul ko yàlla may ko mu mën a julli ñaari rakka yu julli nit mën na juddu ba àdduna tàmbalee di julli di sëlm ba saa di taxaw te doo am genn wàllaatu tuyaabay ñaari rakka yu julli ci bàmmeel kon ñi suñu borom jagleel loolu jagleel na leen yiw wu rëy a rëy suñu borom nee na wa nada'u al-mawaazina al-qista li yawm al-qiyaama kon ñetti sëriñ ñooñu ñoom ñëpp ku ci nekk contribuer nga ci melal jaam bi melo woo xam ne wi ëllëg du ko fàtteeti ki ko jàngal ndax mooy njëlbéen gi muy cheikhu taalim bi waaye fa muy tàggoo moom soriwul ndax bu ko xamalee li ñu tere ak li ñu digal rek tàggoo na ak moom day daal di yem ak moom képp li ci des moom moo ko amee cheikhu tarbiya bi man waxtu bi waxtu leen neexee rek mu yemale ko ki nga xam ne nag mooy def tarbiya ak tasfiya ak tarqiya moo koy jox melo woowu nga xam ne dana dem bay mën a julli ci bàmmeelam melo woowu nit ki daf koy takkaayoo du ci xolam rek waaye ci ay cëram ak làmmiñam am na xoolin wu muy xoole li mu gis ci àdduna lépp am na jëflante bi muy jëflante xeetu jëflante bi muy jëflanteeg nit ñi mu dëkkal ci àdduna yëpp am na xeetu doxin wu muy doxe am na xeetu waxin wu muy waxe am na xeetu lekkin wu muy lekke am na xeetu toogin wu muy tooge yooyu yëpp lu ci nekk l'islam daf ko cee yar ci zahir ak ci baatin ñi nga xam ne ñoom méngoo di joxe yarub l'islam ci baatin ñooy ahlu tarqiya ñooy ahlu tarbiya ñooñu ñooy àggale nit ki ba mel ne bu doonoon wurus ñu tëgg ko ba mel nam gëne ñu couleur ko ba defar ko na mu war a mel ba nga xam ne takk rek a ci des mooy préparer roo gi ak xol bi ba mu mën a ba mu nekk réceptacle boo xam ne day mën a nangu dékku leerug yàlla moo tax
boo seete nañ ci qadaa il xaaji da nga gis ne sëñ bi def na tamhiid ci melo yooyu yëpp waaye tatbiq bi dëgg noo ko gisee ci ñi mu yaroon ba jox leen melo yañ amee xam-xam bi ñuy am te kenn du leen gis ba xam ko ci moom ci ñoom woyof gi ñuy woyof ba àgg ci weesu modestie ñëw ci humilité teey gi ñuy teey yaru gi ñuy yaru jub gi ñuy jub farlu gi ñuy farlu ci boole jaamu yàlla ak liggéey gis ngeen noonu ñuy wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne ñu ànd ak moom ñett ñooñu lañu ki boole liggéey ak jaamu yàlla di liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ki nga xam ne dafa jaamu te liggéeyalu ko ak ki ko liggéeyal te jaamul ak ki jaamul liggéeyul nga ñooñu ku ci nekk wax na la ki nga xam ne dana dugg àjjana te duñ ko xisaab ak ki nga xam ne daañu ko xisaab waaye dana dugg àjjana ak ki nga xam ne ci fen wu nëbbu la nekk ak ki nga xam ne itam nekkul ci dara mu leer ne moom moo def tatbiixu melo yooyu yëpp nga xam ne ay leçon ci kanam bala noo conclure daan wane ne façon jàngaleen yu mu jàngalee moom boole bind ci këyit ak weneen façon jàngaleen bii ci ay waxam yii ci ay jëfam yii ci yeneen ni forme pédagogie yoo xam ne suñu borom daf ko may mu jëfe ko te benn jaam fekku ko ca te keneen jiituwu ko ca itam mu wane ne jaam bi gën a texe ci jaam ñi alaxira mooy ki gën a aju ci yàlla ki gën a sopp yàlla xol bi gën a sopp yàlla gën a aju ci yàlla ci mbiram gën a aju yàlla ci mbiram yépp ndax lépp loo bëgg ba bëgg ko ci sa xol mu dox sa digg yàlla ndax yàlla ni bëgg yàlla mënu la ànd ak bëgg dara ci xol ndax yàlla loo ko booleel mu bàyyi la ak loola le ni mu leere ne lenn ndox safara ak ndox mënuñu caa daje naka noonu bëgg yàlla dëgg ak bëgg àdduna mënuñoo daje ba nu gis ñi nga xam ne dañu bëgg yàlla dëgg ba mu nekk seen passion ni ma waxoon ne bala ngay àgg ci fatax da nga boole cawarte goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ak ragal goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ba sa fit dootu dal mukk boole ko maanaam mbëggeel bëgg goo xam ne dootu bàyyi dara ci sa xol waxoon na ne sëñ bi ci tàmbaleem mas na toog ak sëñ Ibra Faati ak sëñ Gaawaan ak sëñ Masamba wóoratuma sax sëñ Masamba nga ci am déet waaye ci mbokkam yooyu ku ci nekk mu ne la ma diw xanaa bëgg nga ma de nga ne ko waaw lool ba ñu daj mu ne leen man de bëgguma leen ñu sëgg mu ne man bëgguma dara lu dul yàlla mënuma bëgg dara lu dul yàlla première leçon war na ne ku demee ne moom amul benn bëgg-bëgg bu dul yàlla yàlla dong lay bëgg kon buñ ne bëgg yàlla mun la ànd ci xol ak bëgg àdduna ni safara ak ndox tëlee bokkee leen ndab ki bëgg yàlla dëgg dana bëgg yàlla ba dootu tal dara dootu yëg coono dootu yëg ngëment dootu yëg bànneex ak mosam sax day dañ dootu xàmmee suukar ak kaani foofu boo fa àggee da nga mar yàlla mar boo xam ne da nga mel ne liir boo xam ne gëj na gis yaayam bu kenn xamul nga am loo nam te xamuloo fu mu nekk da nga dem ba mel ne ku tes bëti moom lañ tuddee xaadisul walahaan gaa yi yàlla yi bari na ci ñu ca jaar ñu dégg ñu ne si Ahmadul Badawi radiyallahu anhu toll na jamono boo xam ne bu dikkee dem wéet fu kenn newul du ko doy day yéeg ci kaw terrasse yi gën a kawe day taxaw janloog benn tomb ci asamaan si rek benn diggante bu gàtt ci asamaan si xool ko du xef du yëngu du wàcc ay weeri weer ba mu yàgg nit ñi di fab seeni doom di ko dékk mu di leen ko ñaan mu di leen ñaanal ba jamono ya muy wàcce naka noonu dégg ngeen ñu ne si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom itam am na jamono bopp yàlla baal ma ko dañ daan wax dofu Mor Anta Sali bi ci njaal beenam la mar gi mu maroon yàlla leer gi mu daan séentu xamagul fu mu ko féete ni mu ko misaale woon ne dama mel ne ku ñuy woo ngay dégg baat bi te xamuloo ki lay woo fu mu ne daf daan jékki-jékki ne bërët di waaxu moo xam ne jëm ci àll bi rek jëm benn direction bi yàgg mu jékki-jékki ne teret dal di njuuy jëmati feneen ba ñu ne kii àndul ak xelam kii xamul lu muy def am na soxna su ma mës a nettali soxna su mag a mag nee na booba gone la nee na booba dañ daan wax man it bi ma koy nettali xale la mu ni dañ daan wax doofu Mor Anta Sali bi nee na buñ ko masaan seen dañuy daw ci àll bi nee na am na jamono benn bis bi fu ma ko ñemee xam ne du dóore nee na dañoo toog jëm ci àll ba toog di waxtaan di fo mu jëm si ci ñun ay garab yu gàtt dox suñu diggante ba gisuñu ko bi mu ne tëccët ci ñun ñu ne dof baa ngoog tëb nee na ma daw daal di daanu mu romb ma xooluma sax
mu ne dof bi du dóore ñu ne waa dof bi daal du dóore nee na booba lañ ko ñemee kon nit ki li ma misaale woon ne nit ki bala àgg ci fatu ak bu àggee ci fatu xatar boobu muy dugg dana ci dem ba foo xam ne suñu borom bu ko ubbilee secret yi yëpp day xam lu nekk lam ca bëgg bu ko bëggee nan lay def mu mel ne karaama wala jabar wala jinne joo xam ne lu ko neex def bu ne butéel bi nekkal doj mu nekk ko bu ne yet bi nekkal jaan mu nekk ko te foofu bu amul ku ko xettali day mujj nekk jabar ndax jàng gi muy jàng jëm ci yooyu mu neex ko suñu borom daf koy bàyyi ak yooye boo boobaa nag day daal di mujj nekk koo xam ne kii dafay amee ay tur yàlla ak i turi jinne ak turi rawaan di jëf lu ko soob ci doomu aadama yi mën leen a tàggat ñu topp ko mën na faj aajo yi mën a def yu nekk te gisul yàlla déggul yàlla ma ne nag kon ki gën a texe ci mbindeef si mooy ki gën a bëgg yàlla gën a aju ci yàlla xam ne boolewu ko dara kooku dana dem ba di janloog xadaratu rububiya taar bi mu taaru rafetaay bi mu rafet nga xam ne waxuma la xadara ba ci boppam waaye ña fay jóge suñu borom dana bind mbindeef moo xam ne bu waxee ak yow rek te gisuloo ko neexaayu wax ji da nga fa jóge nangami weer boo déggee nit ko wax da ngay bëgg a wàccu ndax waxi nit ñi day naqari fi yow nga xam ne jamaalul xadaratu rububiya rafetaayu piyey ba da yéeme yéeme goo xam ne ku ca sa kàttan àggul ci dékku ko boo demee seey nga xam ne Seydina Jibril bi nga xam ne suñu borom bind na ko dund bu kéemaane te mu miin pays ba bi ko yonent bi sallallahu taala wa sallam daan gis bu daawul dikkee meloo dexeetul kal bi wala dikkeewul comme ni mu ko ñaane woon te mu wan feeñoo ko muy meloo ko yàlla bind dëgg nga xam ne dafay yéeme ba ku ko gis dal di dee day meloo meloo xam ne moo gën a rafet lépp lu nit mën a xalaat rafetaayu meloo tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu toogee diir gisu ko daf ko nam ba xamatul lu muy def waxtu mu ko njëkkaatee gisee dafa ne ko cey Jibril ni ma la demee woon doy na waar mu ne ko maa la gënoon a nam mu fuuf waaye dama sañu doon a ñëw te aw ma ndigal kon jamaalul xadarat rububiyya bépp jaam bu ko suñu borom wuññil nga mën faa dem di ko contempler di ko seet da nga gis lu yéeme ma ne da nga dégg mbindee mu wax te gisuloo ko wax ja neex fi yow ba boo fa jógee boo déggee nit wax da ngay bëgg a wàcc ndax naqari waaye waxi nit ñi fi yow gaañu mu tànn nag ngir ñu war a nekk familier ci béréb boobale suñu borom daf leen di jox kàttanu dékku ko jox leen kàttanu bu ñu dellu see mën a jaxasoo nit ñi loolu mooy maanaam ashawq ilallahi nam yàlla ba war a nga xam ne dem nga ba defee ne boo toogatee diir boo xam ne demuloo fa da nga dee wala sa xel réer bokk ci ñi nga xam ne suñu borom boole na la ci melo woowu ñi nga xam ne bu ñu demoon ba ragalatuñu yàlla suñu borom wan leen ne leen ak lu ngeen mën a def it mucc ngeen du tee ñuy jaamu yàlla ndax sopp gi ñu ko sopp rek nga xam ne roo yi ñi nga xam ne yowmal xiyaam buñ gisee suñu borom tabaraka wa taala na mu yéeme dañuy sujjóot ba mu ne leen fii du bisu jaamu te suñu borom nee na wala laaxiratu akbaru darajaat ni akbaru tafdilan ni nit ñi wuutee ay daraja ci adduna ci wet gu nekk ci lu mu nee na àllaaxira gën a wuutete ay rawante ci gaañ nga xam ne sax am nañ fa texe am fay daraja am fay maqaamu seen wuutete moo raw lépp ñi nga xam ne noonu la wuutalee mbindee fii ci adduna ba ñii sañ a war ñii takk leen teg di leen war te duñ ci am benn bàkkaar sañ a rey ñii lekk leen te dara du leen ca fekk sañ a liggéeyloo ñi ba faw noonu mu fabee doomu aadama teg ko ci kaw ndund ak yeneen doomu aadama itam mu fab ñenn ci ñoom teg ci kaw ñii ba attana rey lim bindoon lépp ci kaw suuf ngir jënd jëm muy Nuux alayhi salaatu wasalaam ak xam ngeen bi Moussa di dugg Palestine nangami awliya li mu rey ikraman li Moussa ni nga gisee ne balaa mi mu baax ora boobu noonu ko suñu borom alage ci bi mu ñaanalee Moussa ba lamiñ wu bocciku ca kaw tund wa muy yàlkat ni xaj ba ca pexe yam pexe ngir yàq armée bi Moussa amee ngir ñu bañ a not seen réew mu di ay xissa yoo xam ne temps bi mayuñu ko ba ni ko suñu borom dëkkale safara ndax soppeem boobu di Moussa alayhi salaatu wasalaam gënalante googu ci àdduna gënalante ga ca àllaaxira ko raw kon luñ la wax ci jaam ne la yowmal xiyaam ab jaam ne la suñu borom may na ma ko waruloo caa def dara lu dul boo ko mënee gëm-gëm ko boo ko mënul gëm nga xam ne sa yoon nekku ci ndax sharia moom loi la loi moom ñëpp a ko yem adduna bépp la àtte waaye diggante buur bi ak jaam bu mu doon
kenn àttalewu ko kenn yoonu sharia nekku ci yàlla la ko soob lay def ndax yaf'alu maa yuriidu lu ko soob lay def te moom lépp te kàttanam yi yéemewul fenn te kenn du seet la muy def kon la ko soob rek lay def. warugar gi njëkk a war bu taalibe bi mënul matal itam xaq sëriñ bi ndax lim ko defal ak lim ko gàddul ak lim koy fegul li jiitu ci njëg gi nga xam ne moom la war a jiital moom taalibe bi mooy cofeel sëñ bi bind ne ko taalibe bi balay àgg ci yàlla dana dem ba mel ne suñu borom bindul benn mbindeef lu dul yàlla sëñ bi dana ko fa jaarale suñu borom bindul meneen mbindeef yàlla rek am dana fa jóge mel ne suñu borom bindul menn mbindeef lu dul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bu fa jógee dana mel ne mbindeef yi suñu borom bindu yëpp dañoo dee ba mu des sëriñam dong moom la yàlla bind mu ne ci kaw suuf nga xam ne dootu ko xoolee melaw nit mukk melaw yàlla la koy xoolee ndax mooy wasila bi nekk digganteem ak yàlla nga xam ne moo taxawaayu gën ci mbindeef sallallahu taala alayhi wasallam ci kanamam nga xam ne lépp lu muy wut mooy bunt ba boobaa mahabba maanaam cofeel bi nga ko sopp mooy lal bi nga xam ne mooy mahad bi nga xam ne ca la lépp lu ñëw di tegu ndax sopp mooy li jiitu lépp te ni nga xam ne sëñ Tuubaa wax ne ko nee na bëgg gi ma leen bëgg du leen musal du leen may bëgg gi ngeen ma bëgg yéen moo leen di jàllale moo leen di may daraja moo leen di musal kon ak yonent bëgg gi nga ko bëgg moo la fay xettali waaye moom bëgg gi mu la bëgg du la lay xettali ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom wax na ko ci alquran ko innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yashaa suñu borom nag moom bëgg gi mu la bëgg moo lay jëriñ kon yàlla moom ci boppam mu bëgg la moo gën nga bëgg ko ndax bu la bëggee yaay muraad boo ko bëggee yaay murid te muraad ak murid wute nañu ndax ki nga xam ne lu yàlla def neex na ko foor na jege na yàlla waaye ki nga xam ne li mu def neex na yàlla koo xam gën a féete kaw ñoom ñaar ñëpp ki leen féete kaw mooy ki nga xam ne lu yàlla def neex na ko lu mu def neex na yàlla mu leen féete kaw kon sëriñ bi bëgg nga ko bëgg moo lay jëriñ yàlla bëgg gi mu la bëgg lay jëriñ moo tax mu xamle yoonu texe ci tërbiya li ci jiitu mooy bëgg gi nga bëgg ki lay tërbiya wala ki nga aju ci moom mu wane ni muy def ku topp ci moom wane li mu soxla woon ci adduna wane yéeneem xam ne yéene mënu noo selle xam-xamam ci baati nag ci zahir ak bépp weetu xeetu xam-xam mbindeef yi ndax nee na axfaaliya sirral masuun allah xobban wala ilaha illa suñu borom booleel ko ak sirrul masuun ak sirrul maknuun ak sirrul maktuum doomaa damay xamuñu lu mu doon mu ragal yàlla ragal boo xam ne mënu fu ko xiyaas boole ko toroxlu ci kanamam ak ci kanamam ba ñu mi dee mu yeete ci melaw yeete wu nekk ak wàcce boppam ku suufeem di li ko tax a niroog nit ñi mu melawoo ko ak lewetam noonu sëñ Madou Diaw Paxa nee na damaa toog ba mu yàgg nee na xam-xam bi ma xam yéem ma jaaxle ci sama bopp nee na bis ma siyaare sëñ Bamba Mahmoudou Sow jooy la yaa wayli wayli fa ay wayli ma jooy la maas moon yaman jabeer bana yaa sayidi yaa maliki fastadi yaa wayli ya sadi fi layli asifi yaman mu jooy fa jooyu yàgg lool naa ko Muhammadu Rasul ma doon sangab ku doon rasul faatu na tey maa ngi fi yaman mu xëy di julli ji di jooy taxaw di jooy sëgg di jooy sigi di jooy jekki di jooy taaya bësal mal fa yaman taxaala yaa muhammada waabal qaasim shahida lépp xam yàlla buñ delloo rek dëgër dëgër ci lañ nekkoon ba jaaxal ceddo yi jaaxal doomi soxna yi jaaxal tubaab bi ba ni sëñ bi jógee Daaru Salaam ba sañ ci Touba ba bind xoqal bu kaaw ba ni mu si jógee dem Jolof ba ak génnam réew mi sababoo ci mu di loo xam ne taxul ñu jóg ndax tëj diit ak muhaafaza la ñuy waxtaane loolu nag taarix la
bu ko waxtaane kon sëñ bi daan leen misaal di teel ci seen xol yow mën a du kulla unaasin bi imaamihim di leen wan ne bis boobu ngeen war a teg ci seen kanam di ko xalaat faw bi mu jógee ci béréb yooyu ba dem Jolof xam ngeen ne fa la ko ndawal tubaab bi jël see xam ngeen ne ba mu génnee ba mu amee ndigalal jóge fa ngir nag wuy ji Ndar ngir bëgg sumb yoonu géej gi xam ngeen ne yàgg na ko ñaan boromam te demoon na ba xam ne li mu bëgg mënu koo amee fii ndax rëy gi nga xam ne moom la yen bi rëy ak li mu jaayante boromam nit doomu aadama nitu kese mënu ko te it kenn mënu ko ak loo mën a àndal mënu la koo defee ci réew mi xam ngeen ne daana génn yu bari yoo xam ne day daan jékki-jékki kenn du ko gis te jamono boobu tolloogul foofu daf daan réer ba yàgg mu feeñ wala ñu gis ko ci béréb xam ngeen daañu di wax ne sax am na benn rëbb boo xam ne ba ma fàtte nu mu tuddoon dafa daan faral nekk ci àll bi moom lañ ko mujjoon dénk nga ne ko mu di ko seet waxtu woo xamee ne xam toujours soxla nañ ko mu xam fa mu toll mu di ko wane. xam ngeen ne dañ daan def léeg-léeg bu ñu toogee ba diir bu yàgg daañu aajowoo gis ko bu ñu ko delloosee fóot yére yi raxas bopp bi bàyyi ko mu delluwaat ngeen xam ne booba rabi àll yeeg yëpp la daan jaxasool nekk ci àll bi di jëf la muy jëf. wuuteeg bindee fii xamuñu kenn xamul la mu nekk digganteem ak boromam rek ba keroog bis ba mu dee laaj rëbb bi bis sàngam fa ma doon julee yor xam nga béréb booba ban laati ba mu nekk tekkal ko béréb ba muy yiir googu foofu ci Touba mu xam ne li ëpp ci li muy wut foofa la koy war a amee mu soog a dellu ci béréb boobale xam ngeen ne fëgg na bunt yu bare ngir li nga xam ne yàlla wan na ko muy lu kenn mësul am te mu war koo am te ba tey suñu borom leeralagu ko yoon yu muy jaar dëgg ngir am ko ak fa mu koy amee muy raas di wër di taxawaalu béréb bu ne mu jaamu fa yàlla fu mu jaamoo yàlla ba leer ga féete ko geneen wet mu dem ca geneen wet googa di ko def ba keroog bi muy découvrir foofu ñu xam ne moom la ñuy wax Touba ba keroog bi nga xamee ne xam na ne nag ci yoonu géej gi la koy amee bi nga xamee ne am na ndigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam aar na ko ba sañu ko ba wan ko ne noon yi du ñu mën ci yow dara mu amit ndigalal suñu borom ba jóge fa bisub fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bisub samedi maanaam gaawu dajeeg ndawal tubaab ba ci tundu jeewal ci waxtu takkusaan nga xam ne keroog lépp loo xam ne suñu borom gaaral na ko wala malaaka wala waaye yàlla ci loo xam ne dana ko tàggaleeg tubaab bi mu won leen ne leen loolu taxumaa jóg li ma tax a jóg mooy jaxasoog tubaab bi ndax jaxasoog tubaab bi gannaaw mooy sababu rekki gëm man mooy sababu suñu borom jox ma tawxiid ji nga xam ne mooy tawxiid dëgg muqarraboon yi nga xam ne moom lay wut te bu ma ko amee am li nga xam ne mooy li ca gannaawam te loolu nga xam ne moo ma tax a jóg booba la daal di wax ci lisaan xaalam xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man da'ufa an xaali fala yad'uf an sunnati wakkiilu ci yàlla mooy sama mbir faggu ànd ak ci sababi adduna yi mooy sama sunna képp koo xam ne doye di nga ba mënuloo melowoo sama melo bul doye di mukk ba mënuloo jaar ci sama sunna maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamle woon ne yàlla ci boppam tabaraka wa taala sabab doxul digganteem ak dara sabab amul ba tey gaa yi muy muril kiiraay yi dañuy xam ne sabab amul safara mënula lakk kayit dagg bopp taxul nit a dee fab kayit def ko ci safara mu tàkk safara yi lakk ko loolu lépp na meloog yàlla dong waxtu woo xam ne nit ki dem na ba xaal boobu di zawqam nga xam ne du lu muy xalaat ci xelam rek di ko wax wala lu mu gëm rek waaye day lu mu mos ba nga xam ne mënatu la nangu leneen bu boobaa mooy dee gi njëkk ci nga xam ne moom la ahlu tasawuf di dee googu bu si jógee yeneen ñaari dee ngi ci wàllam daanu ko waxtaane boo xamee ne nag melo woowu mu di wakkilu ci yàlla xam ne lépp mu ngi jóge ci moom mu leer na la amul dara loo xam ne lii sabab la boo xam ne am na efficience maanaam sabab boo xam ne mooy waral dara lu dul aadala ju yàlla doxale diggante ak mbindeef yi rek ngir mën a tëral sharia bu boobaa ba nga xam ne loolu xaal la ci yow boo duggee ci safara doo lakk boo duggee ci géej doo lakk boo gisee gaynde du la ñemee jege lépp loo xam ne lii itam dana lor mbindeef yi du la lor ndax yow sabab yooyu suñu borom muri na ko doxatul sa diggante ak moom xaal boobu nga xam ne nag mooy xaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa donn ko ci donn ko it muy baatin mu donn ko it ci zahir ci al-iktisaabu sunnati sunnaam si mu nga xam ne dañul woon di ko jàngale benn arab yi maanaam benn sàmm mës naa ñëw am gëleemam yeew ko teg ko ci bunt kër yonent bi daal di dugg di ko nuyu yonent bi xool ko ne ko sa gëleem gi nga wax ci nag mu ne ko dénk naa ko yàlla mu ne ko sama doom
yeewal sa gëléem ba mu dëgër te nga dénk ko yàlla nag wane na ko ne adduna suñu borom dafa am aada ji mu jëflanteeg mbindeef yi aada jooju mooy mën a tax ëllëg ñu laaj la li nga jëfoon mooy mën a tax ay atte am ndax boo xamee ne lii boo ko defee lii juddoo ci da nga bu dee lu ñuy la say juddoo bu dee lu ñuy tere da nga ko wattandiku bu dee it lu xam ne lii loo bëgg la dana tax nga sabab lu ko def jëf joojule loolu mooy al iktisaabu sunnati yàlla nag bi nga xamee ne doxale ne diggante jaam ñi ci seen xel ak digganteem ak ñoom mu doxale sabab yooyu te digal jaam ñi ñu sàkku sabab yooyu te jaar ca tax adduna mën a wéy nit ñi mën a dund ci adduna ñu mën leen a àtte njub ak dëng ñu mën koo xam ba mu ko defee ba noppi gaa yi yàlla ñi daf leen a wan ne lii kat lu ma teg la fii waaye du dara ci diggante buñ ko seetee itam buñ demee ci lépp loo xam ne lu ñu gis ci adduna muy aaday adduna la bu ñu seetee ci xam-xam sax daanu dem ba xam ne yooyu kat aada la ji suñu borom doxale waaye du lol dafa am maanaam waru boppam goo xam ne gii day war goo xam ne loola rek mooy li ci mën a juddoo loolu tawxiid jooju nit ki bu àggul ci mos ko itam war na koo gëm moom la sëñ Tuubaa di wax naan ballaw tamaalaw ala tahrik li zaratin faqat ala tashriki duna iradati min arrahmani la ajisu anhu bila tawaali mbindeef yépp góor ak jigéen nit ak jinne bu ñu daje woon ngir bëgg laa lor lu toll ne pepp zarra bu ko suñu borom namul duñ ca mën dara bu ñu la bëggee jëriñ itam lu toll ne pepp zarra te suñu borom nangu ko itam du la wàññi dara loolu la jullit bu nekk da nga koo war a fas gi nag boo demee ba weesu fas gi da ngay janloog ni nga xam ne secret bi nga xam ne moom la suñu borom doxalee ci digganteem ak li muy def lépp nga janloog kun daan waxtaane ni nga xam ne kun noonu lañ demee bañ jox ko doomu aadama nga xam ne lii du dara lu dul aada ji suñu borom jëflanteeg lii boo demee ba booba nag da nga melowoo waaye bu fekkee ne mat nga ci ni ma misaalee woon léegi ñett ñi nga xam ne dañ laa gane si te nga ganalee leen ñam te digal leen yi tere leen lii ni ma waxee woon ni nga xam ne noonu la seen xaal demee noonu lañ ca wuutee kon sëriñ bi yi nga xam ne wan nañ ko ci yoo xam ne yi dana mën a tax tubaab bi daal di koy bàyyi léegi dootu ko topp wala luy mën a tax mu wëlbatiku bañ a dem ci géej gi yëpp mu doon xaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunnaam ci melow Ibrahima moo nga xam ne biñ koy sànni ca safara wa bi ko malaayika yi dogalee te ne ko ñaanal suñu borom